أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان وتمكين mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala lépp luñ ci jëf wala ñu namm ko ci jëf mu nongul nu ko lépp loo xam ne def nañ ko ci safaan sunu borom jéggal nu ko comme niñ ko baaxee amale fii ci jumaay fooxal imaan di ko amal fii ci jumaay Darou Moukhty di dalal ñenn ci ñiñ tànn ñu war ñoo defal lenn ci tomb yi nga xam ne buñ ko waxee ñëpp mën cee jariñu tey nag ñoo ngi dalal gan goo xam ne gan la ñuy wax waaye mën nañoo bañ a wax ne gan la ndax ci la bokk xëy na lii diñ ko aadoo def waaye mën nañoo wax ne jëru ko ndax moom ci la bokk muy sëriñ Maam Balla Mbàkke kon tey ñoo ngi dalal sëriñ Maam Balla Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Awa Balla gannaaw buñ ko nuyoo sant ko gërëm ko ci jàppandal gi ñu xamle tuuti rek ci ni ñu ko baaxoo defee xamle tuuti ci ay jaar-jaaram ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéey kon sëriñ Maam Balla Mbàkke mi ngi jàng alquranul karim wala mi ngi tàmbalee jàng alquranul karim ci dëkk bu ñuy wax ñoom reloo di daara ju mag ju ñëpp xam sëriñ Mor Talla Thiam gannaaw ba mu fa tàmbalee jàng alquran ba sori jóge na fa dem na njaareem it foofu la mottalee alquranam ba am ci li nga xam ne moom la doomi soxna di am ginnaaw bi mu noppee ci alquran ji comme ni ñu ko baaxoo def ci njàngum diine mi ñu xam ci réew mi dem na dëkk bu ñuy wax Ndar tàmbali fa jànge xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Ahmadou Jaxate foofu la tàmbalee jànge xam-xam ba jàng ci lu baree bari ginnaaw bi nga xam ne noonu ñu ko aadoo def ci réew mi nag jàng na li mu war a jàng ci njàngum xam-xam mi ñu aadoo def ci réew mi la tukki nag tukki boo xam ne ba tey ci tukki xam-xam la bokk ci la fi jóge nag dem ci al mamlaka al arabia saudiya foofa bu ñu fa demee mi ngi dugg ci benn école boo xam ne ñu ngi koy wax Darul Hadis foofa la defee marhala ibtidaiya primaire foofu la ko defee fa la defee li ñuy wax ihdadiya secondaire foofu la ko defee ba am diplôme yooyu ginnaaw bi yemul foofu bi mu noppee jógewaat na fa dem Masra di Égypte bi mu demee ci université bu mag boobu ñuy wax Jamiatul Azhar ci jaamiha boobu nag fa la continuer am njàngam ba am shahada sanwi di diplôme bu kawe ci njàng gannaaw bu mu ko amee la fi jógee dem France dem Paris it bi mu demee moom mi ngi woon ci benn lycée boo xam ne bii ñu ngi koy wax almahad alxawmi fi dirasati loxaat wal hadarat asraxiya ci benn institut boo xam ne bii ñu ngi fay jàng civilisation ci langue yi ci li nga xam ne mooy wetu maanaam sarax foofu sëñ bi continuer di fa jàng ba am diplôme boobu waaye bi mu ci amee diplôme boobu it taxut mu bàyyi dafa continuer waat di jàng ba def dirasatul ulya niñ ko xamee di jàng moom it di continuer di jàng ba am benn diplôme boo xam ne mi ngi ko am ci alxadarat al islamia wa saqafa al islamia benn diplôme boo xam ne ci civilisation islamique la ak culture islamique boobu it sëriñ bi jàng na ko ba am diplôme foofu ci Paris googu ñu wax naka noonu itam continuer na di jàng di def benn diplôme boo xam ne bii moom it DEA lañ koy wax ci njàng moo xam ne mi ci jokkaloo la ci diggante civilisation yi yu wuute yi mboolem civilisation yi moo xam civilisation islamique la wala yeneen civilisation yoo xam ne rek ci àdduna bi la ñuy dund
kon mën nañoo wax ne Serigne Mame Balla foofu la jaar ci wàllu jàng ba tey it mën nañoo wax ne ab gëstuum dañul ci di jàng ak di yëngu ci loo xam ne lii mi ngi jëm ci wàllum jàng kon dañuy gàttal rek foofu yamale fi waxtaan wi di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu defal ko tawfiq defal na ko insha Allah fas yéene nañu waxtaanal ci maanaam politique ci mouridisme kon mën nañ ne buñ ko digloo ak xel dañ jariñu bu baax a baax kon ñu ngi ñaan sunu borom mu defal ko tawfiq defal na ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده mbokki jullit yi fi teew yépp mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di am itam mbégte lool ci jotaay bi di nangu itam ne lii moom ab cër bu rëy la buñ ma cërale terale ma ko ndax xam naa sama xam-xam eggul ci war a toog fi jàkkaarloog mbooloo mi di fi war a wax loo xamante ni daan jar na tax ñu toog di déglu mu la waxtu wala lu ko lu teg loolu moom ab cër la taraanga la itam waaw yoo xam ne maa ngi ciy sant yàlla bu baax di ñaan itam yàlla mi nga xam ne moom moo man te am kàttan mu jàppale ma ba yaakaar ji ngeen ci am ak man yéen ji ma ci am mu egg ñu ko bëggee te njariñoo ko daraja Sëriñ Tuubaa di sant mbootaay gi nga xam ne ñoo taxawal jataay bi itam te di ko taxawal at yëpp weeru koor tàmbalee ba itam ñu koy taxawal muy jataay muy mbootaay bu am solo jataay yi itam di jataay yu am solo thèmes yi ñu dugal ci biir waxtaan yi itam gis naa ne lu am solo la ndax lislaam moom daa ko wut ak xam-xam waaw maanaam lislaam daa ko wut ak xam-xam boo ko defee xam-xam yépp man ñoo dugg ci biir waxtaane lislaam kon yaatal gi ñu ko yaatal nii di ci dugal yenn thèmes yi nga xam ne xëy na du fiqh wala tawhid wala nangam nangam waaye lan la ak lislaam loolu da yaakaar naa yaatu bu am solo la di xam le itam ne mboolem université yu mag yi nga xam ne taxaw nañ ci biir réew yi di jullit ñi ci nii la tàmbalee woon université bi ci njëkk bi nga xam ne moom la suñu moo tudd léegi muy jaamiatul Azhar bi nekk Qahira ñëpp xam nañ ne jumaa la woon jumaa ja ba léegi ma nga fa nii itam lañ tàmbalee woon ay borom xam-xam ñoo ko daa daje di jàng ak jàngale muy yokk xam-xam yi di wuute di gën a bari ba mujj nekk ab université mooy première université islamique ci àdduna bi yëpp yeneen jaamihaat yi itam moo xam jaamihaatu Xayrawaan la moo xam yeneen jaamihaat yi nekk ci dëkku lislaam yi yëpp ci lii la tàmbale woon boo demee itam dëkk yi nga xam ne ñooy nga xam ne fi ne ku doon tudd capitalu culture wala civilisation islamique da nga leen tudd ci histoire fu mel ni Dimashq fu mel ni Bagdad fu mel ni Madina fu mel ni Makka xam-xam yoo fa juddoo yëpp tey ñu koy tudd tey jii nii ci lu mel ni la tàmbale woon ci jàkk ci jumaa la commencé woon ci waxtaan yu mel ni la tàmbale woon di yokku di gën a yaatu bu egsi fi tey nii kon gis naa ne ak njàlbeen la waaye yàlla mi defal tawfiq ñooñu ba agsi fii te yàlla moom loo tuuti dara te jógu fi yàlla mu defal lii mu continuer ba doon tam ay université yu mag yoo xamante ni ëllëg génération yi ñëw ëllëg nañ fekk xam-xam boo xamante ni ci lii la dooroon ñu mën ci sukkandiku bu mën tabax une civilisation mouride ak Sénégal yaakaar naa aussi dundalaat jàkka la aussi ndax kenn ku ne xam na ne juma ci biir l'islam yëmul rek ci julli juma université juma assemblée la juma centre social centre culturel te yaakaar naa yëpp daje na fi tey moo tax daal
tabarkalla ñu ngi sant vraiment ci taxawaay bi ñu ngi sant itam ci initiative yu rafet yi ngeen jël nii ñu ñaan tam yàlla dafa leen ci tawfiq te tem kaw seen jox thème bi ñu ma jox nii itam ma leeral ne man jànguma politique maanaam jànguma li ñuy wax science politique jànguma ko du sama maanaam xerañu ma ci xerañ boo xam ne moo tax ñu jox ma ko daal du sama spécialité la bëgg wax daal waaw politique comme ni ñu ko xamee ni nga xam ne ngay dem ci faculté de droit wala nga dem ci science politique def ko fa génn ñu nekk ci kat spécialité science politique man defuma lool sëñ bi tudd na samay jaar-jaar léegi man li ma jàng lépp diine la ak saqaafa ak xadaara ak nu ñu jokkaloo moo xam bari na ma xam ne woon loolu génn ko waaye yaakaar naa bu ñu tàmbalee waxtaan dana leer xam nga politique ak civilisation dañoo jaxasoo ba tax na xëy na ku sa xam-xam màcc ci wàllu civilisation war nga mën a wax ci politique waaw ñaara ba itam muy bu ñu wax ci yoonu muy teg politique li ëpp ci loolu ay témoins de l'histoire la ndax lu ci bari ba dund nañ intéressé na léegi kon na xëy na war nañ cee mën a am ay gëstu war nañ cee mën a jox itam suñu opinion bu ko defee léegi waxtaan bi fu ma koy tàmbalee rek mooy ci comme ni ñu koy faral def yëpp comme politique la ñu wax ak mouridisme léegi fu ma bëggoon tàmbalee sama waxtaan rek mooy leeral politique moomu ñu wax noonu lan mooy politique daa bëggoon tàmbalee yan ci lan mooy domaine bi nga xam ne moom la politique di yëngatu fan la cosaanoo lan mooy ay objectif am remarque yi fa la bëgg a tàmbalee ndax xëy na buñ ko xamee rek xëy na dana gën a jàppandal li les waxtaan loolu mooy introduction ma bëgg a def ma jógee itam bëgg naa waxtaan ci li ñu tuddee laïcité ndax comme dañoo wax politique wax mouridisme te muy diine te nun fii nu nekk ak li ëpp ci dëkki àdduna yi li fi not mooy dañuy tàqale diine ak politique xëy na balaa ñuy war a wax ci loolu war na wax ci laïcité moomu nga xam ne dañuy tàqale ñoom ñaar te daa mel ni thème bi dañu leen a boole dañuy wax ne politique ak mouridisme moo tax ma jàpp ne kon doon na baax nu def tuuti ay points ci laïcité bu ñu jógee nag soo ko ñëw ci diine ak politique ñu jaxasoo rawatina diine l'islam nu nga ko gisee bëgg naa def tuuti ci histoire diine l'islam politique jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni empire yu mag yi nga xam ne ñoo taxawoon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu la ko soo ko ñëw nag ci li nga xam ne mooy suñu thème principal mu Sëriñ Tuubaa yoonu murid politique bi xewoon ci réew loolu daal mooy plan en général waaw ñoo ngi ñaan tam yàlla defal ñu ci tawfiq bismillah léegi pour leeral dañuy wax ne politique baatu politique ci boppam dañuy wax ne baatu grec la liñ ci jublu itam nee nañ am na ay prix yu baree bari am na prix yu bari waaye man dama ci jël ñaar yoo xam ne rek yaakaar naa mooy gën a dëppoo ak suñu waxtaan ni mooy gën a dëppoo aussi ak jamono ñu ko déggee fi ñu toll tamit nii sukkandiku ci ñu soog a avancé def ci man benn bu njëkk bi ñaan nañ mooy xam-xam bi nga xam ne day saytu nu ñuy defare ab société maanaam mbooloo mu toog fi barab seeni intérêt wuute seeni cosaan wuute nu ñuy def ba saytu seen mbir bu doon ab village dama wax naa nu ñuy def ba saytu ëtt bi nu ñuy def ba saytu tool bi nu ñu saytu def ba saytu relation yi am diggante kër yi lii saytu loolu xam-xam boobu mooy xam-xam politique ndax dañoo wax ne nit di ko yàlla bindee daf ko bindee muy mbindaafoon moo xamante ne bi moom du dund moom dong ci mbooloo rek lay dund tàmbalee ci famille tàmbalee ci ay mbokkam yu yaatu ba ci village bi mu nekk ba ci madina bi mu nekk ba ci état bi mu nekk waaye dund moom dong loolu day am na ci animaux yoo xamante ni foo la gis gétt la ñu doon ab troupeau la ñu doon nit ci yooyu la bokk mooy ki ñu wax moo tax ñu ne moom c'est un animal sociable noonu lañu ko wooye maanaam animal la parce que ñëpp ay animaux lañ waaye animal la boo xam ne moom day dund suuf ci biir société ci biir mbooloo lay dund te dañuy wax ne nit bu juddoo ci kaw suuf priorité am li nga xam ne mooy yitteem di ko gën a ñor mooy aar ak dundam maanaam fexe ba dund aar itam li koy dundal moo xam li muy lekk la moo xam fi muy tëdd la moo xam li muy naan
loolu am na benn borom xam-xam bu mag bu siiw bu ñuy wax Maslow xel mu naf la taxasus def na ci mel noonu def benn pyramide wax bëgg-bëgg doomu aadama yi nuñ tegaloo ban moo ci njëkk ban mooy topp ba muy juróom ba ci njëkk mooy dund lu judd lu nekk rek yaa ngi jéem pour dund boo dundee ba pare tam yaa ngi xool li nga xam ne moo lay dundal nga fexe ba assurer loolu mu sécurité moo xam sa yaram la moo xam li ngay dundee la moo xam fi ngeen naane la moo xam fi ngeen di koy mel noonu la léegi nag nit ki ci biir famille da koy sàkku ko bopp mu sàkkul ko famille bu demee ba ay famille yu bari wuute rek politique dootu mën a ñàkk ndax day am lu bokk te kenn mënu ko féetewoo muy bu nekkee ci dëkk bi nii noo bokk ëtt bi noo bokk tool yi ni baye noo bokk li nga xam ne moo ni dundal te mën na ko séetoo bu ko defee politique boobu en ce moment day ñëw pour espace yooyu nga xam ne contradiction yi nga xam ne moom suñu intérêt mu gérer ko ba jàmm am mu mel ni moom kon li ko tax a jóg mooy équilibre am ak jàmm ndax bu amul rek nu xeex xëccoo loolu moo tax politique di am sens bu ma wax léegi muy sensu civilisation léeg-léeg nga dégg ñu ne la loi du jungle xam nga nu ñu koy waxee maanaam nangamul xaaba alxaaba amul loi ku man sa morom duma la ndax li ñu bokk amul politique moo tax ku man sa morom duma la li néew daal du dañ koy lor ci sens boobu nag la politique amee sensu civilisation boo xam ne du ne forcément ay parti politique lay doon ay yu mel noonu waaye société lay doon bu développé boo xam ne mbooloo mi bari nañ seeni intérêt wuute nañ te mun ñoo ñàkk bokk fi ñu dund ñu xool nu ñu organiser wu seen biir ba fexe li nga xam ne ñoo ko bokk dañ ko séddoo ba kenn ku ne li nga soxla woo nga am ko te duñu xeex duñu xuloo loolu mooy sens noble bu politique bu njëkk beneen sens bi nga xam ne moo ci not léegi wax naa kon ne objectif am donc mooy jàmm am ci société bi ak stabilité ba kenn ku ne li nga yittewoo muy dund aar sa dund ak aar lay dundal am te xeex du am loolu mooy objectif moo ko tax a jóg wax naa itam ne cosaanam donc nee nañ moom nit ñoo taxaloo dañuy wax ne donc nit animal social la waaye itam animal politique la ndax politique sociale mosu ñoo taxale ko waaw mbooloo daje rek gestion am équilibre am mu soog a mën a am yu mel noonu léegi mu des beneen façon politique bi nga xam ne mooy bi not bi ñu gën a xam bi nga xam ne bu ñu ko waxee ci la xel yëpp jëm te mooy politique bi nga xam ne mooy li ñuy wax mooy xëccooy pouvoir rek l'art de la politique lañ koy wax mooy nooy def xeex ba egg ci nguur boo ci eggee nooy def ba toog ci boo ci toogee nooy def ba organiser loolu mooy li ñuy wax l'art de la politique wala géopolitique mooy li xew ci àdduna bi nii mooy li xew ci Sénégal nii loolu tam li koy gën a mandargaal mooy parti kenn ku ne am nga parti boo xam ne nga ànd ak yow ñuy xëccoo lenn li kenn ku ne fexe cee toog léegi système politique yi nga xam ne aussi ñoom ñooy gérer société yi dañu wax ne am na évolution ndax comme dañoo waxoon léegi ne maanaam lépp ñu commencé ci nit commencé ci famille soo ko ñëw ci village soo koy dem ci feneen lii jiite itam maanaam système yi jiite nii balaa ñuy egg ci démocratie am na yenn système yu ko jiitoon am na ay système yi ñuy wax ay monarchies yi nga xam ne ay nguur la ñuy doon am na système waaye système bi ci njëkk yaakaar naa mooy système bi ñuy wax système patrimonial nga xam ne nit ki ni muy jili fa këram nii kër gu nekk boo fa nekkee am fa ay doom ak sët ak jarbaat daanaka yaay njiitul politique la fa gën a kawe ci biir kër ga léegi kër googu nag bu soppee ko ay kër yu bari nekk ab village ne koy jiite nii daanaka man moomu nga xam ne moom lépp ci moom la soo daanaka moom mooy jiite mooy leader politique bu gën a magee moo tax ñu ne système politique bi njëkk mooy bi ñu tuddee patrimonialisme nga xam ne ci bàyyi la jóge nga xam ne yaa fi mag sa njaboot lañ nga njaboote leen di gérer mooy bi ci njëkk waaye bu ñu demee dëkk yi gën a yokk nit moom dafa mel ni lu histoire di gën a dox mbooloo mi gën a bari seeni intérêt gën a woote rek système bi leen di gérer di gën a compliqué léegi xëy na egg na foo xamante ne bii kii bàyyi la mag la waaye mënut a jiite village bi ndax yaan bàyyi ak yaan mag ngi monarchie daal di commencé dugg buur yi biñ duggee dem ba ci kanam itam ñoom buur seen nguur daanaka ci doole lay tegu doole démb lay tegu histoire waaye en tout cas doole lay tegu donte doole joxe dañu ko doon sax doole lay tegu légitimité am ñu ngi koy tirer ci doole bi histoire dem itam ñu dem ba beneen phénomène génn ñu koy wooye tey démocratie mooy li gën a not fii tey nii
ñu dem ba ñu gis ne nguur gi nga xam ne moo gën a légitime nguur gi nga xam ne moo gën a yell nguur gi nga xam ne maanaam bu lew la maanaam bu lew mooy boo xamante ne bii ñi ko toog yelloo nañ fi ñu toog mooy nguur gi nga xamante ne bii ñi jiite ñoom ñoo tànn ki leen jiite loolu la ñu woowee démocratie donc mooy jiite kenn ci nit ñi mooy jiite nit ñee koy jiiteel nit ñee ko jiital ñoom lay jiital itam maanaam ñoom lay jiitul waaw loolu mooy démocratie xëy na moom mooy phase bi ci mujjandi ci évolution boobu am na ci benn boo xam ne dañuy wax ne comme góor gi mënut a jiite ndax am na yeneen bàyyi yu fi nekk buur bi mënut a jiit ndax amatul doole ji am benn bu fekkoon dañuy wax ne ki nga xam ne moo gën a xereñ gën a jub loolu la ñuy wax oligarchie nga xam ne dañu xool ci société ñi fa gën a am alal ba nga xam ne wër na ne ñoom bu ñu dénkee keesu réew mi duñu ko lekk ñi nga xam ne ñoo fa ëpp xam-xam ñi nga xam ne ñoo fa gën a jub gën faa baax nangam mel noonu lañu daa tànn leen jiital loolu tam système la waaye dem nañ ba fi mu toll yooyu yëpp bi nga xam ne moo na te dominé jamono ji tey mooy démocratie daanaka lépp ci dëkk àddina boo xool ni ci ëpp démocratie la ñuy wuyoo donte façon yi ñu koy dundee wute na moom la ñuy wuyoo démocratie moom itam mosama dégg ku baax ku xam-xam ko amul dégg moom suñu saaliw mu wax ci lu mel noonu wax ci ne est-ce que duñ ko weesu dem ci leneen man loolu sama xel nangu na ko ndax comme am na yeneen yu ko jiitu woon te dafa am luñ bëgg te doomu aadama moom naka jekk day xool li gën moom saa toujours mu ngi dox pour am li gën te moom démocratie moom ci boppam ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy réew yi nga xam ne ñoom jàpp nañu ñoo ko moom ñoo ko taxawal nee nañ moo tane yeneen yi waaye matut dafa am benn premier ministre anglais bu mag bu ñu wax Churchill moom dafa ma def remarque bu mel noonu ne daal système politique yëpp bu ñu leen daje woon bi ci gën a néew ay sikk mooy démocratie xam kon matut dafa néew ay sikk waaye matut comme matul nag te am na yeneen yu ko jiitu woon te doomu aadama moom toujours li gën lay bëgg war na noo mën a jàpp ne kon xëy na démocratie bii nga xam ne moom la ñuy imposer tey nii parce que am ñu ngi koy imposer ndax dañuy dem ba tax daal mënoo soppaliku te amoo démocratie moo nanga nanga mën naa am ëllëg beneen système ñëw boo xam ne xëy na mooy gën a mat démocratie moo ko gën a mën a saytu mbir nit ñi loolu yaakaar naa remarque loo xam ne dama koy def jàpp ne itam lu war a mën nekk la léegi débat bi am ci itam ci politique ndax est-ce que naturellement donc comme nit li ñuy wax naa ndax nit parce que nit la koo xam ne mënut moom dong rek il faut mu am politique ndax loolu nature la boo xam ne moo tax politique am wala yëkkee ci egg nit a dem ba xam ne kat moom nii fi ñu dund nii bu ñu organisé wul politiquement jàmm du am jàmm amul lu ñu dund ñu organisé wul lu ci mën di xew rek xam na ne politique moom donc mënta ñàkk politique bi ñu njëkk a wax ni sens bi ñu njëkk a wax ni saytu suñuy mbir yi ñu bokk muy ëtt bi muy tool bi muy kër yi loolu moom pour mu saytu ko li koy doxal ak loolu mooy politique waaw loolu moom yaakaar naa man noonu d'accord ci ne mënta ñàkk léegi nag loolu lan mooy relation ak diine loolu laa wax ne balaa ma ci dugg man bëggoon naa tuuti ñu wax ci li ñuy wax laïcité laïcité fii ci réew mi ñu ngi koy tuddee séparation au pouvoir muy nguuru adduna gi ak nguuru diine gi dañoo war taxali ko Sénégal loolaa boobu moo fi dox loolu lañu bind seen constitution ne république bu Sénégal république bu laïque léegi loolu Sénégal mi ngi ko doon ci France France itam mën nañu wax ne laïcité même bu fekkee baat bi amoon na lu ko jiitu moom dox na ci jéego yoo xam ne daanaka kenn doxu ko ci ni mu ko gëmee itam ak ni mu ko fonkee daanaka benn réew fonke wu ko noonu ni mu ko appliqué moom baat bi dañuy wax ne amoon na te baatu diine la baatu église la baatu laïcité église bi moo ko daa jëfandikoo pour tàqale ki nga xam ne nitu ordinaire la ak ki nga xam ne nitu église la maanaam ay raxabaan lañu wax ñi nga xam ne ay nitu église lañu ay clergé église bi ki bokkul ci ñoom te ak croyant kooku la ñu wooyee ab laïc waaye gëm la du yëfal du àtte waaye du nit koo xam ne day dafa xerañ ci diine catholique ba am ci ay martaba wala mu am ci yan wàccuwaay maanaam daal ku gëm diine ji la ku ordinaire koo xam ne amu ci ay responsabilité loolu ci xaan loolu woon gis na ne itam ne ci histoire am na ne lu mel ni diine christianisme am na même ay kilifa yi diine christianisme yoo xam ne sax dañoo wax naan dañoo war a tàqale diine ji ak politique waaye loolu tam nañ ko comprendre ndax booba diine christianisme kenn ku ne xam na ne ay empire yu mag ci biir empire yu mag ci la juddoo l'empire romain boo xam ne bu mat la boo xam ne saytu na fépp amatuloon espace c'est-à-dire que diine christianisme amatuloon espace yu manager amoon na état bu yàgg bu mag bu am doole boo xam ne bépp espace bu libre fu conflit war na am rek
occupé na ko géré na ko te am na doole ñoom église boobu seen bopp seen intérêt boobu moo doon ñu bàyyi leen seen côté ñoom ñu jaamu état bii nga xam ne César moom moo ko yor te mën na ko mooy la ngay dégg ñu naa nañ bàyyi ak César li César moom parce que César moom adduna bi te géré na ko église bi amu fi baat amu fi kàttan moo tax am na ay catholiques yoo xam ne ci biir histoire u christianisme laïcité boobu amoon na ci fexe daal bàyyi César ak njabootam ñu nekk fa ñoom di def seen i xeex ak yor économie yu mel noonu ñoom nekk seen église jaamu yàlla waaye teewul ñu ngi doon jëflante li wóor itam mooy mbooleem système politique yi mas a am influence bi nga xam ne diine dana ko am ci politique mus fa ñàkk même ci empire romain boobu même bu ñu leen tàqalee diine yi daana influencer politique loolu moo waral France bi révolution bi ñëwee te révolution boobu fekk na nguur gi mu fi jëlee muy royaume yi fi nekkoon ni royaume yooyu dañoo jaxasoo woon ak église bi ba buuru France daraa wax naa moom mooy takk ndeeru yàlla ci kaw suuf moom daraa wax naa nguuram donc maanaam li koy jox légitimité maanaam dogal bu jóge suñu borom wàcc moom église bi du ko ci far ñu dem ba am ay pouvoir yoo xamante ne bi ñoom église daanaka ñoom pouvoir bu nguuru àdduna gi am nañ bu toll noonu révolution française bi mu ñëwee pour jëlee fi nguur gu njëkk boo ko fi nekkoon muy royaume bi la xam ne pouvoir yi nga xam ne église bi am na ko ci nguur gi bu fi jëlee royaume ba pare il faut que mu jëlee fi église bi jëlee fi dooleem am na sax ay prêtres yoo xam ne ni ñu doon rey ay buur am na ay kilifa yi diine yoo xam ne rey leen ci révolution française déclaration universelle des droits de l'homme mi def 1789 ginnaaw bu révolution française bi taxawee ci lañ njëkk a waxee nag ne léegi taxal nañ leen nguur gi lii la diine ji lii la waaye li nga xam ne moom la Sénégal doon tey mën nañu wax ne loi bi nga xam ne 1905 la ko France wote te mooy loi bi ñu tuddee séparation des pouvoirs muy séparer diine ji ak église bi loi boobu mooy dox tey ji ba agsi fii ci biir ci biir Sénégal loi boobu itam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex pour loolu am daf ci am ñoo xam ne seen yitte mooy ñoom gëmuñu woon diine te dañu doon xeex diine loolu da ci am dafa am ci lay gi dafa am lay gi yoo xam ne dañu xeex diine am ci ñoo xam ne li ñu bëggoon rek mooy séparer diine ji ak politique bi ba politique bi mën doxal mbiram diine ji mën doxal mbiram ci côté moo tax ñoom ñu ne diine mbirum privé la conscience privée la individuelle état waru cee def loxoom ñoom loolu la ñu wax ne diine mbirum privé la te état waru cee def loxoom état itam diine itam war def loxoom ci état ndax état mbirum ñëpp la ndax dañu wax naa séparation boobu xam nga république mooy la chose publique léegi nag la chose privée la ñoom kenn ku ne war a toog si côté ñoom noonu lañu ko gis état français bi ci loi 1905 boobu dafa wax ne reconnaître lul benn diine du référé wu ci benn diine du financé benn diine waaye nag diine comme conscience boo xam ne kenn ku ne am nga sañ-sañu gëm ak jëfe li nga gëm état bi nga xam ne mooy aar ñëpp moo war a aaral kenn ku ne sa ngëm donc droit wu de croyance ak conscience boobu état moo ko war a seet waaye dootu def loxoom ci diine ji dem dootu def loxoom ci biir église ci biir réew mi comme nan bi mu daan ak bu njëkk loolu mooy laïcité française bi ñu loi bi ñu war a 1905 te nun comme ni ko baaxoo rek ni xew-xew mu jël këppal ko suñu mbir bien que bokku na ay problème laïcité boobu itam ñëpp ni ñu ko dundee bokku yaakaar naa war naa mat naa leeral itam ci ñuy dégg tey ne li ñuy def di lënkale démocratie ak laïcité ñaari mbir lañ yoo xam ne jotewuñ dara démocratie mën naa am te laïcité du am na ay dëkk yoo xam ne tey ñëpp xam nañ ne ay démocratie ñëpp nangul nañ ne ay démocratie lañ tey te reconnaître nañ diine Allemagne tey boo fa demee am na impôt boo xam ne dañu koy fay di ko jox église Grèce boo fa demee tey trinité bi ñu wax nii naa yooyu kii def noonu bàyyi beeg doom yeeg kii ñoom dañu koy marqué ci seen constitution Angleterre boo fa demee chambre de lord seen njiitu diine dañu fay am sax place
chambre de l'ordre mooy daanaka mooy deuxième chambre kii bu mag la kuréel bu mag a mag la ci réew mi dañ ci am place boo demee fu mel ni États-Unis tey bien que ay laïc lañ yaa ngi dégg ci buy waat ci ab bible la teg loxoom waat buñ seen këyitu dollar li ñu gën a fonk parce que ñoom alal la ñuy jaamu la ciy bind mooy yàlla lañ gëm donc bu ko defee turc bi nga xamante ne bii moom xam daan ci agsi nga xam ne moom réewum islam moom ku yéeme la moom itam réew moo xam ne 100% musulman la daanaka turc mën na wax loolu à part Arménie turc 100% musulman la moom itam laïcité la boo xam ne laïcité yi gën a tarti la bokk bi nga xam ne Kamal Atatürk moo ko taxawal ginnaaw bu dawla al osmaniya daano 1924 1937 la taxawal état boobu mu nekk état bu laïc boo xam ne reconnaître lu diine waaye différence am ñetti exemple yi ma joxe nii exemple lu France exemple lu États-Unis exemple lu Turquie France moom daf cee maan moom reconnaître ko du ci def du ci dindi kenn dox ci côté États-Unis daf ko toléré d'accord naa ne église bi nekk nii na pouvoir bi nekk nii waaye mën nañoo jëflante moo tax ñuy waat ci bible moo tax itam ñuy bind loolu seen kii loolu tolérance Turquie moom dafa no diine ci maanaam diine ji mi ngi ci sous l'autorité de l'État maanaam sultatul État mooy saytu diine ci moom mooy contraire ñëpp moom waaw moo tax moom laïcité la waaye mooy tabax école yi njàngale alxuraan mooy former ilimaan yi moo leen di jox ay salaire mooy tabax jàkk yi te dafa laïc ndax moom mooy contrôler état bi moo tax ñoom seen école coranique yi am na loolu parenthèse la ay jamono ci ginnaaw maa ngi ci wax ak benn mbokk ci réforme daara yi wax ne ñoom exemple boo xam ne lu mat a gëstu la seen école coranique waaw école yi gën a performante ci monde musulman lañ bokk njàngaleem alxuraan te pourtant état koy saytu te état bi dafa laïc am question boobu comme ñu ngi koy posé tout le temps jamono ju mu toll tamit ci politique la ñu wax yaakaar naa loolu tam ay réflexion yoo xam ne war na ci mën di xalaat daal waaw ndax Turquie ab état bu laïc la comme ñun te moom école moom moo koy tabax mooy fay jàngalekat yi mooy fay imam yi mooy tabax jàkk te seen école yi performante léegi loolu laa bëggoon wax ci laïcité boobu donc jotewul dara ak démocratie daal mooy ki fiy toog na ko lu ëpp ci nit ñi tànn te bu fi toogee mu sàmmonte ak principe yi nga xam ne moom la waa dëkk ba teg ñu seen constitution loolu mooy laïcité donc gis naa ne donc démocratie mees na ko am te doo nekk pays bu laïc léegi bu ñu jógee foofu ñëw ci donc l'islam maanaam politique ak diine itam comme li ñu doon wax léegi ne nit comme ni mu nekkee un animal social un animal politique boo xam ne mënta dund daan dëkk politique mënta dund lu may ci société manis naa wax ne itam ne nit mësta tàqal ko ak diine mësta génn ci menn mbiram xam nga buñ waxee ne li tax ñu jàpp ne politique mënta ñàkk parce que nit day dund ci société te société dafa am ay contradiction te contradiction yooyu politique moo koy gérer waaye société ci bopp nañu wax ne dundub société ci cosaan diine moo ko la civilisation boobu mën di dégg itam à l'origine diine moo nekk ci cosaan ba exemple ñu koy jël da ngay jël calendrier bi nga xool calendrier yi ñu yor yépp ñu ci Sénégal nii muy calendrier hégire bi nii bu gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala calendrier benn bi ñu yor nii muy grégorien yépp mbirum diine la diine ko sos diine tax mu jóg danga ko adopté rek boo xoolee bisu semaine bi nii même bis ñu ci noppul nii sax samedi ak dimanche xew-xewu diine moo tax ñu noppul ci dimanche pour ñuy dem messe samedi pour ñuy dem synagogue ajuma am na ñu def ajuma ñuy dem ci jàkka yi donc dundu doomu aadama naka jekk la vie dans la société diine moo koy rythmer moo koy organiser donc mës cee jóg kon politique bi nga xam ne moo ñëw say société donc mës ta tàqalikoo ak diine war nañoo mën a ànd tàqalikoo gi donc exception la donc pour man laïcité exception la ndax cosaan la diine moo doon dundal moo doon réguler société bi te doomu aadama mënta dund lu may société donc diine mës ta tàqalikoo ak politique ndax politique mooy société
léegi bu demee ci diine yi nga xam ne tam mooy diine yi nga xam ne mooy ñu wax ahlu kitab daal maa diine yi nga xam ne mooy judaïsme wala christianisme wala l'islam yooyu yaakaar naa mën nañ ci am ndax mooy diine yi gën a yaatu ci àdduna bi mooy diine yi gën diine yooyu boo demee tam boo xoolee lu mel ni judaïsme day gis ne am na ci ay yonent yoo xam ne sax ay buur lañ yonent yàlla Suleymaan buur la woon ab yonent la yonent yàlla Daawud buur la woon ab yonent la woon donc ci judaïsme ñoom neen sax xel nanguwut ñoom loolu lañu wax dañu wax seen théorie ñoom xel nanguwut maanaam rek ñu bàyyi société bi noonu mbooloo mu taxaw noonu seen intérêt wuute ñu bàyyi leen rek ñu dem noonu ñu ne rek xëy na seen bon wante ak seen mu mbaax ak seen laabir nañ fexe ba organisé wu ñoom mosu ñu nangu loolu dañ jàpp ne diine ji war dafa def loxo ci politique bi saytu ko ba li ñu doon wax nii te mooy li tax politique jóg muy jàmm ak stabilité ak équilibre boobu am ci société bi diine judaïsme taxaliwu ko diine christianisme wax naa ko léegi ci laïcité bi ma koy wax ak l'empire romain ñoom bu fekkente ne amuñu woon pouvoir politique nii teewul amoon nañ influence politique ak jaxasoo amoon na seen diggante loolu tam moo waral exception bi am ci l'état français ba bu ñu leen taxale bu dee diine lislaam moom man dama naa sens bi ñu doon melal léegi politique muy sens de civilisation boobu nga xam ne mooy bi njëkk te gën a noobu sens boobu man pour man mooy xilaafatullahi bi nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama ci kaw suuf xam nga ni ko aaya bay waxe ginnaaw bu waxee ne bind na wallazi xalaqa lakum maa fil ardi jamii'an summa stawaa ila samaa'i fasawwaahunna sab'a samaawaat mu waxe loolu ba pare daal di wax ne wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan qaalu ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa man jàpp naa boobu rek la mission wu politique gu doomu aadama la ko yàlla jox doomu aadama ci kaw suuf mel na ni yii malaaka yi wax itam daal di protester man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa mel na ni mission wu politique comme ni ñu ko waxee ni weesuwut lool mooy aar dund bi sécurité nit ñi aar tam li nga xam ne mooy seen source de la vie mooy dund xëy na beneen ba ca topp rek mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ndax am na benn aaya boo xam ne ma ngi ko ca wax yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yusaari'uuna fil xayraati wa ulaa'ika mina saalihiin saalih mooy contraire u al fasid al mufsid wala ya'lamu al muslaha min al wala ya'lamu al muslaha min al mafasid min al mufsid mission boobu nag nga xam ne yàlla moo ko sant doomu aadama ci kaw suuf mission boobu yaakaar naa man mission politique la yonent yépp génn nañu loolu te même ñi nga xam ne nit àdduna la ñu wax ni li nga xam ne moom la ñu wax ne moom la politique di saytu te mooy priorité yi nga xam ne doomu aadama moom lay sàkk te mënu koo ñàkk te bu ko amul di jëm ci leneen muy dund ak sàmm dundam mission politique benn weesu bu ko defee donc ci diine l'islam ci nunu alxuraan jàngale xilaafatullahi fil ard boobu noonu mooy sàmm kawnu bi sàmm relation yi nii ba nit ñi mën a dund ci stabilité ak jàmm ba mën a jaamu yàlla yonente ne man gëm naa ne yonente génn lool bu ñëwee ci suñu yonente bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam itam xam nañ ne ñaar fukki at ak ñett yi nga xam ne nekk na ko yonent fukki at ak ñett yëpp Makka la ko nekk situation yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Makka day xaw a niroog situation bu man wax léegi ci christianisme digganteem ak l'empire romain muy politique bi na wax ci civilisation aussi day soxla woo territoire maanaam balaa ngay mën a saytu yan il faut mooy nga am benn barab boo xam ne yow mën nga faa wax mu sax nga am fa baat nga soog a mën a gérer loolu mel noonu l'islam bi muy nekk Makka amul doon loolu moo tax mën nañoo wax ne dimension politique bu l'islam ci Makka daanaka feeñ
ñu bari dañuy wax naa mbooleem suwar wala ayat yi nga xam ne mu wàcc Makka yépp liñ ci wax ci mbirum politique wala mbirum social bariwut mbirum tawhid moo ci ëpp mbirum jikko yu mel noonu moo ci ëpp nu ñuy wéetu yàlla ñu koy jaamoo ñu koy ragale yu mel noonu moo ci ëpp te lépp ci alxuraan tam foofu la wàcc waaye xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina li ëpp ca ñoom nekk ay jullit yaatal ko dugg ci diine l'islam bien que am na ñeneen ñu fa nekkoon ñoo xam ne duñu ay jullit ay yahud lañ wala ñeneen diine lañ bokk waaye teewul la ëpp ci ñoom ñoo fa nottoon ay jullit lañ te jiitu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk seen jiit booba rek dimension politique daal di commencé ndax ni ñu ko waxee nii jamono yooyu organiser société bi mënta ñàkk am nañ conditions yi daje na am nañ territoire bu autonome am nañ mbooloo mu ko dëkke am nañ ay mabadi ak ay xeem léegi def rek mooy appliquer ko politique daal di jub yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko nekk leader nekk yonent ba pare nekk chef communauté boobu di gérer relation yi seen biir relation sociale di gérer économie bi di aar dëkk bi am ay accord tam ak ñi nga xam ne bokkuñu diine te ñu bokk dëkk bi nga xam ne intelligence ul islam jamono yooyu sax dem na ba ñi nga xam ne bokkuñu diine te bokk dëkk bi fexe nañ ba kenn ku ne nekk ci sa diine ba pare nu bokk dëkk bi di fi dund di respectante di ko am di aar man bu fekkente ne loolu mooy notion laïcité d'accord naa ci bu fekkee laïcité mooy nu bokk nekk ci barab kenn ku nekk li nga gëm ko di ko jaamu loolu kenn ku ne sañ na ko loolu alxuraan moo ci njëkk ñëpp laa ikraha fi diin leer nañ faman shaa falyu'min faman shaa falyakfur kenn ku neex nga gëm kenn ku ne am nga sañ-sañu li nga gëm nga pratiquer ko loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na ko Madina organiser communauté bi signé ay accord ak yahud yi nga xam ñoo fa nekkoon te bokkuñu diine nekk ab yonent alxuraan den wàcc den àtte gis nañ tam ne politique bu maandu boobu bi nga xam ne ki gën ci politiciens yi ki gën a mat ci politiciens yi moo ko yor mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li nga xam ne tey ñun ñëpp noo koy jàmbat tey ci politique bu tey bi nii moom loolu rek la am mu jikko dama wax ak taan benn waaye mu ne ma sun nitu àdduna yi tey nii lu naqari ci ñoom du mu xam-xam mais jikko moo naqari ci ñoom kenn koo ci xool kayit bi mu jaar comme li ma sëñ doon liiral nii koo ci xool fu mu jaar ni da ngay yéemu ndax fu jàngukaay yi gën a kawe fa lay jaar waaye loo ko dénk mu yàqu kooku njàngam amul problème jikkoo mu am problème te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp mu jikko la nee na moom mission nee na jikko la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikko la ko tagge yàlla subhanahu wa ta'ala ci jikko la ko tagge moom ci bopp wax na bopp ni yàlla moo ko yar moo tax yàlla rax waaye donc bi ñu amee politique bu maandu boobu am njiitul politique lu mat loolu gis nañ civilisation wu l'islam bi mu nekkee Makka ci diggante bu gàtt boobu rayonnement bi mu fi am fukki ati Makka yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wecc na ay téeméer at ci yeneen diine bi yonent bi gàddaayee balaa muy am téeméer at l'islam génn na sax le continent asiatique bi comme ni ñu doon waxee nii ci légitimité wu pouvoir parce que comme pouvoir politique la kenn ku ne toog nga toog nii da nga koy layal day am illa boo xam ne moo tax nga toog yonent bi sallallahu alayhi wasallam illa am xam nañ ko ak yonent la ñi nekk nañ ko gëm topp yàllaa koy wax wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa kooku moom légitimité am leer na kenn contesté wu mu jiite ñëpp topp ci ginnaaw bi xulafaa raasidiin ñëwee comme ni ñu ko waxee léegi nii comme du ay royaume ay dañu jiite te jiite gi nga leen jiite il faut mu am illa problème mu légitimité commencé ne dugg illa ci yow lan moo tax nga yelloo toog fii jiite ñëpp te kenn du ko def waaye teewul li ëpp nangul nañu Abu Bakr Siddiq nangul nañu Omar nangul nañu Ousmane ba Seydina Ali ñëw problème yi commencé waaye teewul diine moom diine l'islam toujours ñetti éléments yi moo waxoon mi ngi koy am donc mi ngi kon ne am pouvoir mi ngi am territoire mi ngi am une population mi ngi am doctrine mu alxuraan ak sunna donc mi ngi continuer ray na loolu tam gox yi ñu dugg yépp bu ñu duggee Furs dugg ci Rome dugg Europe ba ni ñëwee Andalousie ba daw la
maanaam empire les grands empires yi nga xam ne ñoo fi taxaw muy al dawla al amawiya dawla abbasiya dawla al osmaniya ak yeneen doole doole rek ay doole Fatima yeeg mel na nga xam ne nekkoon ci biir maanaam empire yooyu taxaw yëpp ay réew la yoo xam ne l'islam moo leen di àtte ñu demoon ba li ëpp ci adduna bi daanaka mën nañu wax ne un tiers ci territoire adduna bi jamono yooyu l'islam moo koy contrôler ñu ko boole. ñu xam-xam yu newoon ci kaw suuf itam ñu préserver ko dundal ko mu mel ni naka jekk loolu moom wax noonu ne mooy mission bi nga xam ne moom la yàlla jox doomu aadama ci mission politique am ci kaw suuf muy waggar li fi nekk tey lu am njariñ ba du yàqu mel ni musulman yi mësuñu ko sàggan même bu ñu naan fekk ci ab dëkk sax fekk fa xam-xam wala ak xereñ nañ fexe ba loolu ñu jël ko ba dugal ko ci biir l'islam ba jox ko couleur l'islam moo tax itam loolu jox civilisation wu alxadaara islamique loolu jox ko beneen dimension mooy ñëw gi mu ñëw fekk lu baax fenn mu accepté ko dugal ko ci biiram togg ko defar ko jox ko ñeneen ñi loolu bokk na ci li nga xam ne moo gën a indi rayonnement wu l'islam bokk na ci li nga xam ne tam moo ko gën a yaatal fi mu dugg fépp mu dugg fi am na borom xam-xam mag malien la noonu fii ku ñu Amadou Hampâté Bâ ku bind ci affaire l'islam rek Afrique dana wax loolu li wax ne atu bi nga xam ne mooy atu bi islam am ba fu mu dugg rek am fa place te bu fa toogee nopp fa mooy naan l'islam dafa yor jikkoy ndox bool boo ko def rek mu jël couleur bool bu xonqee mu xonq bu wertee mu wert bu ne mel neen waaye teewul ndox lay doon soo ko set rek ndox lay doon day sell rek waaw maanaam souplesse boobu mu am noonu ci mën a fekk ni lu baax la mu jël ko boole ko ci moom jox ko couleur l'islam moo ko jàppandal ak tasaaroom moo tax itam mën a tabax civilisation boo xam ne kenn mësu koo gis moo tax itam mën a waggat li nga xam ne patrimoine de l'humanité la ndax xam-xam yi nga xam ne moo fi nekk nii ñu koy donnante du ko yokk loolu doomu aadama yëpp ko bokk te l'islam waggat na loolu donc loolu mooy dimension wu l'islam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa rashidun ak duwal yi nga xam ne ñoo taxaw noonu empire yooyu taxaw di amoon Andalusi dawla osmaniya ba nim daanu xam nga l'empire ottoman moom bi mu demee ba colonisation yi dem ba jéggi daga ñu dem ba am na ay jamono yoo xam ne daanaka dañuy ubbi ab dëkk di ko natt te l'islam taxut leen jóg waaye dafa mel ni nguur comme ni colonialiste def ni coloniser un territoire mooy tax a jóg waaye du tasaar l'islam rek le problème interne commencé am ñu ko jiite woon nekkatuñ ci di jaar ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkuñ jub ñu baax ñoo xam ne tasaar l'islam mu tax waaye ay buur lañ mujj doon état bi commencé néew doole ñenn ñuy fekk di fipp te population bu bëggatul kenn mënu ci dara xanaa nga faagagal ko population bu rewatul kenn amul garabam donc empire ottoman boobu ci la dooleem néewee muy fippu muy wàññeeku ba noonu l'islam yi àndandoo complot jekk ko jekkale ko ci la république turque bi ñu wax doon wax léegi nii ne moom laïcité la boo xam ne réew la moo xam ne 100% musulman la ne dañoo bind seen discours ne laïc lañ wax itam ne maanaam diine ji maanaam politique bi moo yilif diine ci la juddoo léegi bi loolu xewee maanaam bi l'islam ñàkkee dooleem jooju parce que bi loolu tax rek daanaka dem nañ ba amatut daanaka sax réew mu am solo moo xam ne am na territoire bu mu yilif di fa appliquer islam daanaka amatut colonisation daal dugg réew l'islam yépp ay forces étrangères yoo xam ne duñu ay jullit sax daañu leen not ñu bari nee nañ li ñuy tudde tey l'islamisme mooy l'islam politique bi ñu tudde tey nii ñu bari nee nañ maanaam seen yaakaar di tas jooju ci nguur gu am doole googu ak ni mu daanoo ak xemmeemte gi xemmeem ci delloosi ko te mënuñu ko moo tax daanaka ñu dem ba révolté sax taxawal ay révolution yoo xam ne seen bëgg-bëgg mooy delloosi démbi l'islam lu kawe jooju loolu mooy islam yi si xew ni jàpp itam ñi leen di jiite nii tey même bu ñu amoon indépendance sax ay dongo yi ñi nga xam ne ñoo démb lañ te duñu ay jurit muy yéefal muy tubaab muy occidentaux parce que colonisation yépp tubaab yoo ko def ku fi anglais bu jiitewul français ba la jiite wala portugais wala italien wala allemand révolte boobu nag ci seen ki nga xam ne ñoo ko doon démb te jàpp ne ñoo ko gën a kawe ñoo ko gën ay valeur not gi mu leen not tey nii toroxal gi mu leen toroxal exploitation bi mu leen def xañ gi mu leen xañ seen liberté
pour xeex lu mel noonu amuñu benn référence bu ñuy dellu lu may dellu ci lislaam dem boobu nee nañ loolu ci li tax li ñuy tuddee l'islam politique di xew tey nii am ci la bokk na ci itam histoire politique bi xew ni depuis bi l'état d'Israël juddoo bi ñu àndaloo di ko xeex ci turu nationalisme arabe am nga xam ne léegi arabe dem nañ ba gëmatuñ ne l'islam ji moom mën na leen a boole mën na leen a jox doole ñu daw jëm ci alqawmiya al arabiyya ay Jamal Abdel Nasser rek ak ay syriens rek ñu taxaw maanaam alqawmiya al arabiyya boobu taxaw foofu rek di jéem a créer benn nax la boo xam nañ ko ci ay ñoom Mohamed Abdo ay ñoom Ahmad Riyad ay gars yu bari yoo xam ne taxaw nañ ci jéem a taxawal an nahda al arabiyya al xawmiya arabiyya taxaw xawmiya arabiyya boobu itam bi mu demee ba am ay état yu indépendant muy ay Syrie muy ay Égypte muy ay Bagdad yu mel noonu ay Irak teewul problème Israël mun ñu régler problème Palestine xeex yi ñu xeex Israël dem xeex yëpp ñu gañe leen donc échec yooyu noonu ci daanu gi nga xam ne l'islam bu démb daan na ko ak échec yi nga xam ne am nañ ko ci ak yaakaar yi tas ci am ci xawmel arabia diggante boobu ci la li ñuy tuddee islam politique xew tey ak ixwaanul muslimin yi neen ci ñu ko théorie si lañ bokk te jàpp ñoom li ñu def rek mooy commencé waat delluwaat société bi sa dimension islamique jéem a jël pouvoir bi jéem a dellu saa foofu dem loolu noonu ma ci guddal waaye li ma bëgg wax rek mooy dimension la boo xamante ne bii ba tey politique la ndax revendication politique la occupation la liberté la exploitation la ay recherche nangam ñoom ay musulman lañ waaye li ñuy revendiquer nii ay revendication politique loolu mooy politique de l'islam loolu moo ko wutaleeg la ñi amuñu woon ay revendication dañu ay ñu gëm amul territoire bëgg ci appliquer li ñu gëm loolu mooy jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii dañu amul leen naqari ay problème politique ñu bëgg a dellu ci l'islam pour faj seen problème politique loolu yaakaar naa mooy pour gàttal rek mooy différence u islam bi nga xam ne moom jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ñuy tuddee l'islam politique bi am tey jii bëgguma dugg ci détails yu méthodes yi ñuy jëfandikoo yu maanaam yooyu mais en général loolu mooy ci bi léegi pour ñu dem ba màcc li nga xam ne mooy suñu sujet dëgg-dëgg muy dëgg nag muy yoonu muy ak politique loolu tam léegi benn introduction bu gàtt laay def ci li ma doon wax nii di wax ne l'islam maanaam diine mës ta jóg ci société maanaam société boo gis bu nekk fondement mooy diine comme politique ak société mun ñoo ñàkk nag mun ñoo taxali ko donc diine ak politique mës ñoo taxali ko démb rek maa ngi xool benn document boo xam ne benn tubaab bu nekkoon ci université Dakar bi dafa bind nekk ab chercheur à l'IFAN ñu koy wax Vincent Monté dafa bind ci Serigne Touba ak tarixal moo bi muy leeral baatu marabu ma ngay dem ci kii ba di wax ne am na ay italien ak ay portugais yoo xam ne ay 14e siècle 15e siècle doon na ñëw Sénégal doon nañ seetlu ne ñoom gis nañ ne buur wolof yi naka jekk am na ab prêtre musulman bu nekk seen wet di leen conseiller xam nga loolu li ma jublu ci andi ko rek mooy jaxasoo gi ni mu yàgg moom seet na ay prêtre leen waaye seet na ne buuru wolof yi nekk ci biir Sénégal di fi àtte seet na ne ko ci bu nekk am na benn kilifa diine bu jullit bu ne ci wetam di ko conseil donc kon jaxasoo gi yàgg na fépp amoon na fii itam ci biir réew mi Sëriñ Tuubaa tam xam na ne contexte bi mu feeñ nii contexte bi loo xamante ne bii diine jëg politique bi jaxasoo woon nañ lool Sëriñ Tuubaa moom bu ñu xoolee parcours boppam nii fi mu jaar man nañu wax ne lu bari dund na ko ci atu Maba Jaxu Ba Maba Jaxu kenn ku ne xam na ne kilifa diine la woon waaye politicien la woon politique la woon ab buur la woon Sëriñ Tuubaa dund na ci ëttam ak Maam Mor Anta Sali ci Porokhane xam na ne itam ne bi Maba gaañoo bu ñu reyee Maba 1867 Sëriñ Tuubaa ànd ak Maam Mor Anta Sali dellusiwaat Kajoor ak Lat Joor xam na ne Sëriñ Tuubaa dund na ci ëttu Lat Joor ak waajuram Maam Mor Anta Sali ak ay rakam bañ Lat Joor laqoo bi mu jógee bi Maam Mor Anta Sali laqoo
mu ñëw Mbàkke Bawol dellu siwaat fa itam tubaab yi seen wax nee nañ teen bi nekkoon Bawol maanaam ñoom sax dañoo xam ne ab taalibeem la ndax seeni relation neexoon na jaxasoo woon daanañ dem nett 1895 bi mu ñëwee Jolof itam dañuy wax ne buur ba Jolof ab taalibeem la jaxasoo na mu mel ni moom parcours am noonu ndax Maam Mor Anta Sali mi ngi dem ci Maba 1864 mu mel ni daal depuis 1864 boobu Sëriñ Tuubaa ànd ak Maam Mor Anta Sali dem Poroxaan dellu siwaat ba 67 ñu dellu siwaat Kajoor ba 86 ba la Joor làkku la Joor faatu ba 95 Sëriñ Tuubaa dellu siwaat Jolof maanaam Bawol ba ni mu demee Jolof ba ni mu jàppalante tubaab bi toujours ñu ngi jamonoonte en tout cas ñu ngi nekk ci benn sphère waaye yaakaar naa li mat a remarqué ci loolu rek mooy malgré jaxasoo zahir googu ak histoire googu seetlu lañ ne Sëriñ Tuubaa mësta nanga ko jaxase mbiram ak ñooñ nee nañ même wet gi muy wet Maam Mor Anta Sali ak màggal gi mu koy màggal yépp teewul daan ko wax muy moytu buuri dem nañ bi wax sax naa dem na ay jamono sax nëbbuta lekk la ñuy defar ci kër gi wax nañ ne geeru Samba Sadio 1875 bi Lat Joor ànd ak parce que Lat Joor la ànd ak tubaab bi rey Ahmadou Seck ñu jàpp ñu fa nekkoon ay jaam jël seen alal atte boobu bu ñu ko defee Sëriñ Tuubaa d'accord ci woon te bataaxal boobu mbind lan ca wax moo gën a garaaw ndax doo xam ne boroom xam-xamu diine buy ne ci keppaaru ak nitu àdduna maanaam buur mook weñ wuy dund ci mbalit ñooyam loolu Sëriñ Tuubaa bind na ko boo demee ci waaw na dina ko gis donc mel ni kon jaxasoo googu jaxasoo contexte historique la yonent yàlla Musaa ci ëttu Firawna la màgg waaye mos jaxasoo moom ndax moo ko finalement moo mujj daane xëy ñu doon taxawal fa diine ci biir ëttam donc jaxasoo yaakaar naa ci kaw la jaxasoo zahir la ñaari sphère lañ yoo xam ne kenn ko yaa ngi woon ñoo bokk benn territoire bi xëy na waaye mus ñoo jaxasoo biir sañ jotee mus ko nangu liñ nekkoon tam mus ko nangu wéer wax nañu tam ne bi Maam Mor Anta Sali làqu 1880 conseil woon nañ ko mu ñëw jël ci Maam Mor nekkoon nekk xaadi di àtte Lat Joor loolu tam gis nga bañ ko waxee dafa gàntal def cee woyam wax ne man de dem nañ ba sax wax ne daanaka sama yaram néew ko ndax liñ may def loolu nanguwuma ko muy bëgg ma dem ci buur yi nit koo xam ne moom ëllëgam sax xam ko man du ma jël sama biir du ko jox boppam mooy xaaloolu yaatkan boobu muy wax noonu waaw yëpp ay position la yoo xam ne yaakaar naa won na ne moom bien que doxalin woowu yàgg naa am ci diine yàgg naa am ci Afrique kilifa ak diine di borom xam-xam àndandoog buur ñuy jiite di gouverner kii di àtte yàgg naa am mais Sëriñ Tuubaa mosu ko nam mosu ko def léegi nag xëy na jaar-jaaru zahir yooyu noonu jaxasoo googu noonu bi nga xam ne tubaab bi moom dugg na biir Sénégal te bi mu duggee Sénégal am ñaari objectif yoo xam ne benn bi moom def na ko ba pare mooy fekk nguur gu mu fi taxawoon mu daanal yépp Faidherbe moom li ñuy wax conquête Sénégal moo ko matal Cheikh Omar faatu na Maba Jaxu Ba faatu na Lat Joor daanu na Amadou Seexu daanu na Samori Touré daanu na fële kenn desatu fi not nañu réew mi léegi li des nag mooy not réew mi ci culture ak diine moo fi des léegi biñ gisee ne nguur yooyu daanu nañ Sëriñ Tuubaa taxawal diine yor moom itam projet de civilisation boo xamante ne bi moom xam na lu tubaab tax a jóg te bokkuñu liñ bëgg ci ñoo bokk nit ñi te bokkuñu luñ ci bëgg ndax tubaab bi loo ci mën di dégg
boo defee lecture nii digganteem ak sëñ bi ñëwee ba mu wóor leen sax dur jël ay ngànnaay sax mosuñu ko bàyyi loolu tax buñ demee ba xam ne kay moom ñoom xeex lañ doon bañ ku yee fitna ci réew lañ doon bañ Sëñ Tuubaa bind na jëf na def na ko ci njabootam te mosuñoo tegg ci loxoom ñoom xam nañ ne donc combat bi du woon combat wu ngànnaay du woon combat wu arme mais combat wu culture la woon combat wu gëm-gëm la woon te suñu loolu la wax inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa la wax te loolu mooy contraire lu tubaab bëggoon ci biir réew lii moo jot la sëñ Tuubaa muy combat boo xam ne ba tey ji jeexul tam contexte yi soppeeku na arme yi soppeeku na mais jeexul ba léegi ñoom biñ commencé di seetlu ne kat buur yi nga xam ne daan nañ leen muy Lat Joor ndax Sëñ Tuubaa nekkoon na fa muy teeñ yi ne woon Bawol wala buur ba Jolof yi en tout cas pays wolof yépp ñaan ñi mbokki sëñ bi lañ ñaan ñi jaar na ci ñoom ñaan ñi ay xayoon ay taalib lañ ñu fàq jëm si ci moom jàpp nañ ne xëy na ñoom donc royaume yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te tubaab bi jëlu ko bi moom la Sëñ Tuubaa bëgg a dekkalaat yenn buur yi nga xam ne gàññe nañ leen tam gàññe leen ba pare jël leen parce que tubaab bi daka mu daaneel nguur yooyu rek daa taxawal école boobu nga dégg école des petits fils les fils des rois di jël ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur yi jëm def leen ay tubaab yu ñuul delloowaat leen ci population yi ay tubaab lañu doon seen bopp ba pare dinañ am wàccuwaay ci nit ñi ndax ay ceddo la ñu doon yoo xam ne xëy na dañ deew sama maam sama jaam woon dem wala sama tëggloo wala sama wutiloo dañu am ñaari doole ci nit ñi ñu def ay chef de canton taxal leen ci réew mi ñooñu bu ñu ñëwee ba nit ñi fàq jëm ci Serigne Touba leen xaw a négliger nawlootuñu leen joxatuñu leen cër ñoom itam seen nguur commencé daanu ñoom itam suñu baa ngi leen yàqal ñeneen ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ ñoo xamante ni ñoom confrontation bi arrangé wu leen ndax ay nit dina ñoo xam ne ñu bëgg a jàngalee ko jullee ko toog seen koñ rek contesté wuñ dara ñooñu itam xëy na sëñ bi li mu def ci turu diine nii mën naa am mu mel ni ñoom dañoo sàggane seen leen war wala mën naa yee fitna joo xam ne xëy na duñ ci mucc en tout cas li wóor daal mooy jamono yooyu circonstances yu bare bay tax na ba tubaab bi gëm ne te kenn ko yaa ngi ndox ci yu mel noonu di xamal tubaab bi ne ko kii kat li mu bëgg bu sotee dem nañ bay wax tubaab bi sax ne ko sëñ Tuubaa léegi moom ay waajuram ay xaadir lañu woon waaye léegi ak tijaan yi te tijaan yu fanatique yooyu noonu dégg ci ñoom Maba Jaxu tijaan yu fanatique yooyu parce que maanaam guerre sainte ci Afrique de l'Ouest ay ci turu tijaan yi su nañu ko doon def ñoom ay fanatique lañ leen wooye dem nañ bay wax tubaab bi ne ko sëñ Tuubaa léegi jënd na wérdu xaar léegi yéen wérdu tijaan parce que dafa bëgg a am discours politique bu radical boo xam ne ci lay xeex yow lii moo tax ñu song ci zaahir lay wax nag analyse zaahir xam naa baat moom leneen la biñ ko songee yóbbu ko itam ñoom wax nañ ne biñ ko yóbbu dañoo waxoon ne du dellu si tant que mbooloo mi tasaaroo ndax mbooloo mi moo doon seen problème lañu koy wax nag mbooloo mi dootuñu fay impôt mbooloo mi nawlootuñu chef de canton yi mbooloo mi ragalatuñu tubaab bi ñu ngay jëndi ngànnaay ñu ngi sanc ay dëkk mbooloo mi lañu bëggoon tasaare waaye nee nañ sëriñ bi mu yóbbu Gabon moom toog may dem ba wax ne damaa mujj mel ni aw xal seen loxo may dóor sax di ma jële Gabon di ma indiwaat bi Sénégal ñu kon ne moom yóbbu ko Mauritanie ndax xëy na sori na ay naara fa nekk parce que ñoom seen bëgg-bëgg rek moo doon taxal ko mbooloo ndax xëy na ñoom li ñu bëggoon ci not réew mi ginnaaw bu ñu ko notee ci ngànnaay ba pare not ko ci diine not ko ci jikko xam nañ ne li muy taxawal tànk mi ngi fi loolu du sotti donc séparé ko day mel ni bopp boo taxale ko aw yaramam la ñu doon taxal gi ndax ñu doon taxal Sëñ Tuubaa ak nit ñi ngir bëgg maanaam ñoom li ñu taxawal ñi Sëñ Tuubaa def ci nit ñi loo xam ne day tax ñoom li ñu bëgg ci ñu du sotti bi ñu ko dellu sa kër bi ñu ko yóbbu Jolof nii loolu lañ jubloon neen Jolof fa sori neexut a dem nañ ko yóbbu foofu ndax nit ñi duñ mën dem ci moom ñoom seen bopp ñoo dem mujj seet seen bopp ne ñun li ñuy def lu dangereux la parce que moom fi am nekk nii ay nitam ngoo fekk te nun mën nu du ko fekk tout le temps parce que ñoo amuñu foon dara mën nu fa nekk tout le temps di xam ci lu nekk kon buñ moywul moom finalement foofu sax moo gën arrange parce que wéet naag ñoom ñu ngi leen di gis ñoom lu gisuñu ko xamuñu ci lu nekk ci lañ ko indee ñaareel waaye teewul toujours Sëñ Tuubaa moom discours am benn la boo xam ne bind leen ay bataaxel wax leen ne moom yee fitna tax koo jóg wax leen tam yéen li ngeen bëgg li ma bëgg bokkut
yéen poñetu àdduna moom ngeen xam moom ngeen bëgg man yàlla laa bëgg xam-xam ak diine laa bëgg moom laay def dama adama ci la nekk ak ñoom ñu njaareem ñu koy jéem a taxaleeg nit ñi di ko surveiller di ñaaw njort ci moom te mosuñu ko wóolu mosuñoo wóolu ni Sëriñ Tuubaa renoncé na ci projet de société boobu man ni mu laa xool 1927 mu mel ni 1895 boobu nga xam ne jaxase nañ ko moom bañ teg ko loxo ba 1927 googu Sëriñ Tuubaa mësta deñ nekk ci loxoy tubaab bi fu mu teg ñoo ko fu mu nekk ñoo ko fay teg amul sañ suñu dem fenn man gis naa benn lettre boo xam ne 1919 lañu ko bind ci demande autorisation tubaab bi pour mu bàyyi Sëriñ Tuubaa pour mu ñëw Tuubaa doonte ñaari fan lay doon loo xam ne mbooleem rek Sëriñ Tuubaa yi ñoom signé nañ ci maam Thierno ba ci Sëriñ Massamba ki nga xam ne moo nekkoon chef de cercle Njaaréem def na ci moo bind na ca wax ni moom gis na ne loolu war naa mën a nekk ndax sëñ bi téye bi yàgg na te gisuñu boobu ba léegi li ñu ko doon jiñ gisuñu ci dara gis nañ daal mi ngi toog na ci téeréem di jaamu yàlla di kii mën même bu amee lu naqari ci communauté bi sax xëy na ay benn nit lay doon waaye jógewul ci moom te mi ngi jëm mag te attachement bi mu am ci Tuubaa ñun xam nañ ko ndax mi ngi koy wax mooy dëkk bi gën a bëgg léegi gis na ne raisonnable na ñu bàyyi ko noonu ñaari fan lañu yóbbu ko Tuubaa loolu sax amut ñaari fan yow sax accordé lañ ko autorisation donc ñoom mosuñoo woyofal seen doxali na leen soppi waaye mosuñoo teggi seen tànk mosuñoo wóolu Sëriñ Tuubaa itam ne dina renoncer ci mission ba ni mu làqoo bi mu làqoo itam ñoom ñëpp dañ leen woon rek téye leen ko mbooloo moom bu làqoo dina tasaaroo loolu am na seen borom xam-xam bu ñu wóolu woon bu ñu nawoon muy Paul Marty moom bind na ci lu bari doon leen conseiller wax leen ne leen moom bu Sëriñ Tuubaa làqoo rek gis na ne kilifa yi ne ci ginnaawam nii seexaan yi nii kenn ku ne da nga ber te bu ñu beroo rek yoon wi tas xaar leen ko foofu waaye gis nañ lañ bëggoon ak yàlla def bokku léegi bi nga xam ne sëñ mag bi làqu na sëñ Mor Moussa ñëw foofu itam li ma point ba bëggoon a gën a incité foofu mooy ne c'est vrai que sëñ bi xeexu ci ngànnaay réew moo xam ne not nañ koo pare suñu xëccootu ko situation Sëriñ Tuubaa bi ñëw dafa mel ni comme ni ma waxee léegi yonent Yàlla Isaa bi muy feeñ ci empire ottoman wala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekk Makka amul woon espace bu libre boo xam ne mën na faa appliquer moom li nga xam ne moom la andi waaye amoon na projet Tuubaa nga xam ne bi mu jógee jaar yooyu rek bañ lii ne moom ni sëriñ doon dund ak booy dootu ko dund dellu si waat Mbàkke ñëw Tuubaa sant ko rek taarif Matlabul Fawzayni rek am na projet am na fu mu jëm li boo gisee léegi ci ginnaaw ma doon jéem a lëkkale lan mooy politique ak lan mooy relation ak civilisation ci Tuubaa laa bëggoon a ñëw daal ndax ñoom ca civilisation keroog yàgg dañ daa wax naa cité mooy jur civilisation maanaam civilisation ci ab cité lay juddoo alxadaar te cité boobu lim soxla woo mooy territoire bu autonome bu moom lim soxla woo mooy ay citoyens yoo xam ne ñoom bu ñu fa ñëw seen coobare leen fa andi ak li ma ay valeurs yi ma waxoon al qiyam ak ay mabadi yoo xam ne moom lañu fay doxal ñett yooyu mooy taxawal civilisation mooy am civilisation soo ko mën a am muy territoire bi muy citoyen yi muy valeurs yi nga xam ne moo koy dundal Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ne pour man projet de civilisation et de société moo doon Tuubaa parce que citoyens yooyu dañuy wax ne cité li ko wóotale ak ville moom ay habitants fay ñëw dëkk bi day màgg rek nga ab commerçant dox accès fi nga acteur ñëw fi da nga fi ñëw rek par ay circonstances cité nag ñi fay dëkk day am ay mabaadi moo xam ne moo fandi ñu àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge Màkka dem Madina di fa dëkk demuñu fa ngir am koom dañ fa dem ngir rawale seen diine dañ fa dem ngir samp diine ñooñu liberté lañu am bi ñuy dem ay choix lañu am aussi moo leen taxoon dem choix yi diine kenn ku ne xam ne Tuubaa ba tey jii ni muy yokkoo nii ña fay ñëw di fa dëkk si moo na ñeen dëkk Ndakaaru wala Mbuur moo ëpp ay activité économique mais ngëm-ngëm ak choix ak liberté mooy dafa andi donc loolu benn principe autonomie bi mu waxoon tam ne dañ ko war a am ñoom
même ci njàgg yooyu dañuy wax ne loolu pour civilisation boobu dund bu ñu amee territoire ba pare am citoyen yi nga xam ne ngëm-ngëm maanaam liberté ak ay principe moo leen fa indi ñu am nag autonomie seen bopp ba seen mbir du aju ci ñaan bañ leen di mënal loolu gis naa ne suñu tubaab wax na ko ñëpp ñu dëkk maa bëgg seen mbir lu ngeen bëggati ngeen jëmal ko seen bopp ci jumaay Tuubaa ji nii ndax ku la mën a sañal bañ gi mu doon bañ ku leen sañal parce que li mu bëgg ci ñoom bu ñu leen sañalee du mën nekk te mooy projet wu Tuubaa boobu mooy taxawal dëkk bi territoire bi libre ña fa dëkk libre autonome appliqué fa li mu wax ci Matlabul Fawzayni mu nekk dëkku mel noonu man gëm naa ne loolu mooy projet de société et de civilisation bu Sëriñ Tuubaa li ma ci def firnde itam mooy gis naa ne mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo toog ginnaaw continuer toujours parce que noo ngi nekk ci espace boo xamante ni politique bi occupé na ko ba noppi tubaab bi occupé na ko teg fi ay loi bi mu fi jógee république bi taxaw nii occupé na espace bu libre amatul li am rek mooy comme ni chrétiens yi doon def ak l'empire romain mooy jaxasoo pouvoir bi ba mën a projet boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa su na ko ba naal ko ba mu taxaw ñu xool na jokkoon ne ba eggale ko boo xoolee si Mor Moussa bi muy toog ak tubaab bi intelligence bi ak capacité de négociation yi mu am ba mën a jaxasoo tubaab bi ba bëgg gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon ci cité bi muy jumaa ji mu taxawal ko loolu xerañ googu bu ko bëggoon ci yor réew mi mën naa nangu réew mais nangu réew mi yor ñoru koon boobu te jumaa ji itam naa ci wax lu am solo loo xam ne xëy na mooy wuutale cité yi Sëriñ Tuubaa bi ak cité yi démb yi cité yooyu man wax noonu dañuy wax ne cité grec yu njëkk yi civilisation grec yu njëkk yooyu noonu te loolu cité yooyu mooy li ñuy wax naa la cité idéale am nañu xaw ma al Madina al Fadil lañu ko di xaw ma noonu c'est toute une civilisation ñoom dañuy wax ne cité yooyu li ñu ko daa ràññatlee dafa amoon ñaari barab yu mag benn bi la ñuy wax l'agora lañu ko daa tuddee agora lañu ko daa tuddee mooy place du marché fa la activité économique am mooy xolu dëkk bi beneen bi mooy acropole moom mooy fa la diine ja nekk ca buntu dëkk ba lañu ko def daa ko sàmm dafa mujj sax dem ba nekkatul pare bu diine mais barab buy garder dëkk bi lay doon waaye importance dëkk bi xolu dëkk bi agora bi nga xam ne mooy place de marché bi nga xam ne fi la lépp yi nekk fi la pouvoir politique yi nekk fi la njaay ma njënd bi nekkee moo ne mujjoon nekk xolu seen dëkk bi maanaam bu fekkente ne donc civilisation bii taxaw Tuubaa ndax mu taxaw rek yoonu mu ñëw maanaam jumaa ji ñëw taxaw nekk ci xolu dëkk bi mooy wane ne donc civilisation bi civilisation boo xam ne islam mooy fondement ndax jumaa mooy xolu dëkk Tuubaa kenn kon xam boo fa demee fi ne tabax boo fa gën a mag boo fa gën a rëy boo fa ëpp solo mooy jumaa ji donc foofa moom du agora moo acropole du marché bi waaye diine ji la moo ko mag léegi buñ doon analyser itam continuité bi nga xam ne am na ci xalifa yi nii sëñ Modou Moustapha ci sëñ Fall sëñ Abdoulaye ba ci sëñ Saliou bu ñu xoolee seen projet li ci ëpp génnul Touba ndax Touba googu ka territoire population yi nga xam ne ñoo koy dëkke te gëm ko ñooñu mooy murid yi nga xam ne moom la sëñ Touba doon waajal ñoom la waajal andi leen fa suñu Fall fa la nekkoon suñu Modou Moustapha fa la nekkoon suñu Mbacke Bousso fa la nekkoon ñoo xam ne dañu waajal ba mat ñu nekk ñoom la fa njëkk a def mu mel ni citoyen yi nga xam ne ñooy dëkk cité yi ñooñu mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne tarbiyee na leen tarxee leen tasfiyee leen teg leen ci barab yooyu ñuy dëkk mu jël jumaa yi tabax ko muy centre dëkk mu bàyyi noonu ak njaboot nag kenn ku nekk boo ñëwee da nga naxalanteeg ñi nga xam ne ñooy pouvoir temporel yi ba li nga xam ne mooy mission bi nga xam ne moo jàmp ci sa jamono ci Tuubaa nga def ko te la sëñ Mbour Moussa andi les préalables mooy raay beeg fondement wu jumaa jeeg statut Tuubaa yu mel noonu ba tey léegi xam naa waxtu waa ngi dem waaye donc mu mel ni kon ab àndandoo la comme ni ma ko waxee àndandoo boo xam ne noo bokk benn territoire benn sphère bi waaye jaxasoo gi mi ngi mel ni ñaar ñu ànd di cheminer nii rek ñoo bokk yoon waaye laale bi amut ñii nga xam ne ñoo dëkk daal am seen projet de société de civilisation ñoom dañ fexe ba ñi nga xam ne ñoo pouvoir temporel bi nañ naxanteeg moom ba liñ ci soxla woo ñu am ko ba seen projet mën a taxaw te projet mooy projet Sëriñ Tuubaa te projet boobu mooy yërmande doomu aadama mooy sa tax mooy Tuubaa léegi loolu gis nañ ci jéego si Modou Moussa ak tubaab bi ci wax na ko yéem sax maanaam xel bi su Modou Moussa ak diplomatie amoon ak xelam yi amoon ba mën naxanteeg ñoom ba ñu indil ko raay bi man naxanteeg moom bañ jox ko autorisation mu tabax jumaa yi ba egg fi egg nii ci diggante bu gàtt ci at yu néew suñu phase gis nga bi mu ñëwee automatiquement bi Senghor xamee ne
ne Sëñ Fallu mi objectif am parce que loolu mooy mission mooy eggale jumaay Tuubaa ni mu lëkkaloog moom ci jik ko ne ko man su ma jotee pouvoir bi naa la jàppale nga eggale jumaa ji gis nga lëkkaloo ko ci am ba ni Sëñ Tuubaa ba ni Sëñ Fallu jullee jumaa ji 1963 mu mel ni boo ko jël par cycle nii 1958 ba 1968 mu ne ci biir xalifa Sëñ Fallu Senghor jiite Sénégal li Sëñ Fallu doon mission jaxasoo ko mu jaxasoo pouvoir temporel bi naxanteeg ñoom tax na mu réaliser li nga xam ne moo doon mission te yàqulu ko dara ci diggante jaxasoo ko ak ñoom Sëñ Abdou Lahad tam bu ñëwee nii war a def nag dëkk bi cité bi nekk une ville moderne war a am ñu soxla yëpp ci assainissement ci ndox ci ay infrastructure ci defaraat jumaa ji ci am ay bibliothèque ci am université yooyu itam gis nañ naka tuuti rek Senghor moom mission jeex na parce que mission moo na accompagner Sëñ Fallu mu eggale jumaam ci la Abdou Diouf war a ñëw war a mën def mission bi nga xam ne moom la Sëñ Abdou Lahad doon war a dox te da koy dox te moom la ci war a àndal muy donc 1968 boobu Sëñ Abdou Lahad tooge ba 1988 bi nga xam ne ci la mission àgg gis nga gannaaw bi itam bi Sëñ Saliou toogee 1988 boobu ba 1998 jamono yooyu itam Abdou Diouf moom itam mission mat na ndax Sëñ Saliou suñu Abdou Lahad moom li mu war def na ko te moom la ko defe lool gis nga bi waa ji ñëwee ki fi nekk ni tey moom itam ni mu accompagné Sëñ Saliou ba Sëñ Saliou liggéey bi mu war def ci Touba mu koy def léegi donc moom ci tënk nii ci lu gàtt man dama jàpp ne fii lañ toll tey muy mouridisme ak politique mooy politique ak l'islam mooy politique ci sensu civilisation mës a tàqali ko ak diine ndax mës a tàqali ko ak société ndax mës a tàqali ko ak civilisation politique mooy civilisation politique mooy fexe ba nit ñi ni yu dundee du mel ni bàyyi ma yu dundee ci àll bi muy ku man sa morom duma politique mooy fexe ba sunuy intérêt ak sunuy conflit d'intérêt ñu gérer ko ci anam woo xamante ne bi kenn ku ne li nga mënta ñàkk da nga ko am li ñu bokk da nga ko séddoo te duñ xeex duñ xuloo politique boobu mooy islam politique boobu mooy politique yoonu mooy politique boobu mooy projet wu Serigne Touba ci biir Touba li nga xam ne mooy politique temporelle bi fi nekkoon nii nag tubaab bi Serigne Touba feeñ fekk na not na Sénégal Serigne bi def moom mission ñu accompagner ko mu bàyyi fi ak njaboot ñu continuer mission boobu kenn ku ci nekk ki nga dajeel mu nekk ci wàllam nga ne sa wàll nga naxanteeg moom ba yow lii sa wàll nga def te loo ko yàqal loolu def nañ man gis naa ne relation yi loolu la du ay connivence dañoo bokk benn histoire muy benn territoire muy Sénégal ñoom ay mission yu wuute Serigne Touba mission diine la am mission xam-xam la am mission civilisation la am def fondement yi bind bàyyi fi ak njaboot boo xam ne kenn ku ne am na mission bu précis bu mu la jox mission boobu kenn ku ne ka nga dajee sa jamono naxante nga ak moom ba la nga ca war a def nga def ko ci te du la ko yàq te dara turu surtout loolu mooy problème maanaam yaakaar naa loolu moom buñ ko fàtte mukk ci aay bu njëkk ba nga xam ne yàlla jox na mission doomu aadama ci kaw suuf mooy muy fexe ba gérer situation yi te dara du turu fitna du am al fitna ashaddu min al qatl loolu yaakaar naa mooy importance ndax bu fekkee da ngay rey junni nit pour defal mbirum benn nit dootu am sens dund maanaam jàmm stabilité dafa am solo ci la civilisation mën a juddoo te nit ki mën toog mën a jaamu yàlla léegi nag pour garder stabilité boobu cheminement boobu am na entre nguuru adduna bi ak kilifa ji léegi nag bu ko defee loolu mooy man sama conclusion muy bi ñu egsee fii tey nga xam ne Touba li ëpp ci liñ ci bëggoon àgg na muy taxaw na doon cité boo xam ne kenn nattaleetu ko fi ndool ci réyaayam ci ay infrastructure am ci mission bu leer bi nga xam ne moo ko tax a jóg ci spécificité ndax fi ne boo fa demoon nii la fa nekk ñu amu ci benn dëkk li ñuy wax une cité religieuse dëgg mooy Touba waaw ci réyaayam ci li ko sos ndax naa ko fal di wax ne dëkku Sénégal boo ko doon xool nii ñetti façon dëkk yi ñoo fi nekk dëkk yi nga xam ne dëkku cosaan la dañ ko fekk benn kër ñaar lay doon nekk fekk sa njaboot sa doom am soxna nga takkal kër mu nekk village maanaam bu nekkee ci aw yoon wala am marché mu yokk nga am fay tool mu nekk ay village dëkkaandaw lay wala dëkk yi fi tubaab bi def muy dëkk yi ne ci booru ndox mi wala dëkk yi nga xam ne sanc nañ ko ci barab yi nga xam ne amoon nañ fay intérêt ñoom muy barab yi nga xam ne doon ñu fa bay gerte wala ñu fay bay coton wala ñu meneen ñu def ab raay wala ab tali yóbbu fa ay traitant
samp fa ab dëkk bay judd du dund ngir activité économique fay xam tubaab yëpp tax ko jóg yàlla rek ko tax a jóg jaamu yàlla rek ko tax a jóg ña fa dem itam loolu rek lañ ko yóbbu Sëriñ Tuubaa wala ñu wusi dund fa loolu donc cité la cité religieuse une civilisation itam moo ko lal civilisation boo xamante ne bii diine la mais civilisation boo xam ne aussi nangul na africains yi li nga xam ne islam nangu na ko ci ñoom civilisation boo xam ne jikko yu baax yu am njariñ yi nga xam ne moom la empaté boo wax naa l'islam li ko may succès ci àdduna bi yëpp fu mu dem tasaaroo te fu mu dem ñu nangu ko mel dañ ko moom am na tubaab yoo xam ne dañu mën dem ba wax ne l'islam koy traité Afrique il faut pas nga traité ko comme le christianisme mel ni dina juñ dox ñoom dañ ko nangu moomal ko seen bopp loolu li ko waral mooy souplesse boobu mu am nangu ne nit ki lim baax la te am njariñ nga jël ko boole ko ci diine ji mu naan loolu mooy suñu civilisation bi nekk léegi nag contexte yi changé na Sénégal moom na boppam léegi espace yi libre na maanaam nekkatuñ jamonoy mag yi nga xam ne adversaire moo am ab minorité am ñu noté espace bi libre na ab république la ñu war ñëpp ay citoyen la léegi nun nan la ñuy def ba mën a préserver suñ civilisation nan la ñuy def ba mën ko waggar nan la ñuy def ba mën koo dundal nan la ñuy def aussi ba mën a fexe ba politique bi nga xam ne mooy dox ci réew mi te ab tubaab doon ko doxal démb te du ci woon laaj kenn xalaatam te tey doomi réew mi ñoo koy doxal ñooy tànn ku leen neex mu def ñooy wax itam nu bëgg mu doxee ni nun ndono loolu nu am noonu objectif yi nu am noonu civilisation bu am noonu nan la ñuy fexe ba mu dugg ci ni réew mi doxe ndax dañuy toog ñoom ñu moom réew mi yor ko nun yor suñu mission bopp di naxante ak ñoom ñu ni jàppale wala ndax nun dañuy jéggi ab jéego dem xam ne territoire bi libre na ci réew mi lañ dëkk am nañ sañ-sañu laaj am nañ sañ-sañu proposé te am na luñ proposé est-ce que jotul vraiment nu franchir ñu jéggi jéego boobu est-ce que jotul waaw mën naa loolu mooy sama question asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Mame Balla Mbacké ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm waxtaan wi am na solo lool léegi nii rek lañ ñuy junj ne bëggul nga gën a continuer ba ci kanam waaye comme waxtu wi dañoo dab ñoo ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo wi. mën nañoo wax ne waxtaan wi sëñ bi niñ ko bëggee woon amee nañ ko noonu wala amee nañ ci lu kaw yi suñ njort waaw kon ñoo ngi lay sant bu baax sëñ bi di la ñaanal di ñaan suñu borom mu guddal saw fan yokk sa xam-xam ba li nga yéene liggéeyal ci l'islam yéene koo liggéeyal ci yoonu murid suñu borom defal la ko defal ko mboolem ji lu ñëpp kon xëy na waxtu wi li ci des bëreetul moo tax sëriñ Mohamed Mbacké bëggoon nañ mu def ci benn gis-gis bu gàtt ci waxtaan wi waaye laaj yi dafa bari koo xam ne kii xëy na te waxtu wi gàtt na moo tax xam naa kon sëñ Mohamed ñoo ngi lay ñaan kon mën ngaa ñëw rek def ci am benn seetlu bu gàtt rek ci ay minutes yu gàtt kon suba mën nañoo wax ne sëriñ Abo Sall moom moo ñuy defal waxtaan sëriñ Abo Sall sëriñ Abo Sall nag li muy waxtaani mooy naka lañ mën a xeexee ak ñàkk fii ci Sénégal nu ñuy def ba xeex ak ñàkk ci Sénégal loolu defe naa ne thème bu am solo la ndax sëriñ Abo Sall ab économiste la xëy na kon bu ñëwee moom danañ ci mën a jariñu bu baax a baax kon ci gàttal rek sëriñ Mohamed dañ lay ñaan nga tënk rek ab gis. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di ziar di jéggalu bu baax a baax daanaka mënoon nañoo rek far laaj question yi xam naa moom mooy ëpp solo sax ndax sëñ bi leeral na bu baax a baax li nga xam ne moo doonoon tomb bi ñu ko joxoon ba daanaka amul dara luñ ci wax xanaa liñ ci jàngat rek nga xam ne buñ koy gàttal mën nañu wax ne daal mooy diine ak maanaam nañu ad diin wa dawla nit ñee ko bëgg a xaajale waaye benn la ndax naka jekk diine buñ demee ba taqale ko ak nguur gi itam nguur gi day wëlbatikuwaat ñëwaat ci diine ji ndax mënuñoo dem bàyyi ko ba ci sax réew bu mel ne Amérique nga xam ne sëñ bi joxe na ci misaal yu bari bari bokk na ci réew yi nga xam ne dañoo wax ne kenn ku nekk na def diineem na mu ko gëmee waaye nag nguur gi tënkuwul ci diine terewul ñu gis ne ci seeni wax ak ci seeni jëf ba ci bu yàggoon rek bi nga xamee ne Amérique mi ngi
mi ngi def guerre boobu mu doon def ci Afghanistan ak Irak Bush mi nekkoon président boobu dafa wax ne dafa mel ne dafa jàppoon ne moom loolu muy def mi ngi ko doon defee ci turu diine kon siyaasa maanaam li ñuy wax politique boobu nga xam ne moom la si biir waxtaan dafa mel ne mënul ñàkk ci lenn ndax mooy tax moom mooy tax lépp yomb buñ demee ci téere ci diwaanu Siratu Jawaahir fi axbaari saraay sax Sëriñ Tuubaa am na fu muy waxee ne am na ñett yoo xam ne mënul ñàkk ci ab dëkk bokk na ci sultaanul qaahir kon mooy maanaam nguur goo xam ne bu waxee rek ñu daal di def naka noonu joxe na misaal ci ñu gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit diina jëm indi woon diina la joo xam ne dafa ànd ak nguur guy doxal maandute ak maanaam yombalal nit ñi seen dund buñ koy gàttal rek buñ demee sax ba ci Sëriñ Tuubaa ci boppam nga xam ne moom ni ko sëñ bi waxee mission moo doonoon diine rek li mu yoroon benn bis dégg naa ci ñuy werante ci ñaari nit di werante ci naan maanaam sëriñ si ñoo tardeel dëkk yi ndax maanaam bàyyi giñ bàyyi diine maanaam wala boog bàyyi giñ bàyyi nguur mel ne dafa bokkul ci lu mën a doxal am réew te loolu bu ñu gisee ki nga xam ne moo doonoon waajuru Cheikhul Khadim di Mamour Anta Sali ngir taxawal dëgg doon na àtteel ab buur mu doon loo xam ne xëy na waxtu yi mayuñu ko ñu dugg ci waaw nga xam ne gis nañ ne taxawaayam ca kër maam ca Lat Joor gis nañ ni mu amoon njariñ ci jamono jooju loolu sax du lu bees ndax bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk yi nga xam ne moo yoroon lépp moo doon président de la République ba noppi doon imam bi noonu la continuer ba ci ñi ko fi wuutu woon muy xulafaa rashidun yi ñooy doon boroom xam-xam yi maanaam ñooy sëriñ si ñooy ñi yor nguur gi loolu bi mu demee ba wàññi ko itam nguur gi maanaam nguur yi bàyyiwuñ boroom xam-xam yi waaye dañ doon ñëw di dimbale ko ci ñoom buñ demee ba mu yàgg nag jëmi jamono dem na ba egg ci ñoom ñaar kenn ku nekk tàqalikoo ndax bañ demee ba bokkutuñ lu ñu dox la kenn ku nekk dem aw yoonam waaye fii ak nguur mi ngi fi ngir taxawal diine ak maanaam mandute ak nit ñi am dund goo xam ne seenu diine dañ koy jëfandikoo ci na nekk suñu borom digale nguur ak diine dañuy ànd waaye lu ñu tàqalikoo loolu nag xëy na comme ni ma ko waxee toll na jamono boo xam ne nguur ak diine kenn ku nekk dangaa mel ne ku nekk ci ak wet sëriñ bi andi na ci misaal ci xasida boobu sëriñ Tuubaa dana wax na xaaloo leer kan ila salaatini taxus jawaay sa toxni kullama xëy ni mel ne leen sëriñ Tuubaa nguur gi mu doon bañ muy nguur goo xam ne dafa jàng nguur goo xam ne nekku fi ngir taxawal ak maanute wala ak njub waaye liñ gis terewul ci ab dénkaane bokk na ci lu ñu wax mudaara mooy maanaam jëflanteeg ak niti àdduna yi ci loo xam ne neex na leen te naqarewul yàlla subhaanahu wa taala ngir mën a am li ñu bëgg sëriñ bi joxoon na ci misaal ci sëriñ Maodo Moustapha bi mu fi nekkee pour ay projet amoon doonoon na maanaam mudaara maanaam jëflante ak nguur gi ba am li mu bëgg loolu it sëñ Fall moom la def ba ni mu egsee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi mujj kon daal ci gàttal buñ ko toppoon mën naa am xëy na waxtu yi ramuñu waaye ñu gàttal foofu di sant sëriñ bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Mouhamed Mbacké mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di rafetlu waxtaan wi lool di sant ki nga xamante ni moo ñu doon defal waxtaan wi tey muy sëriñ Mame Balla Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Awa Balla sëriñ bi ci turu mu assasatul wafa bi huquqil iman ñoom ñëpp ñu ngi maase di la sant di rafetlu bu baax jàppandal gi nga ñu defal di ñaan suñu borom guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel tomb bi jàngatal nga ñu ci loo xamante ni am nañ ci lu kawe liñ ci doon séentu su ko defee noo ngi fàttali mbokk yi bu baax ni bu subaa Abo Sall moo war a teew fii insha allahu taala séq ak ñun jotaay bi lim ñu war a jàngatal mooy nan lan mën a fexee ba xeex ñàkk Sénégal yan tomb ak yan jàngat la ñuy def ngir mën a xeex ñàkk Sénégal ñuy fàttali mbokk yi ni waxtaani kum rawit juróom-ñaari rajo yi nga xamante ni ñooy dox fii boo ko fi dégloo doon ko dégg tax na nit ñi bàyyi nañ ko xel lool laaj yi it bari na kii nee na bi mu la nuyoo di rafetlu waxtaan wi daf doon laaj
ban xeetu politique daal moo xaram. waaw moom ne xanaa man damaa politique bu xaraam moom xanaa mooy jëf lu xaraam rek mooy lépp loo xam ne comme sens bi nga xam ne ñun moom lañ déggee politique nii fii nga xam ne daanaka ay wor la am na sax ñoo xam ne dañuy wax ne maanaam ne politique ñu ko mën dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ànd ci politique mooy ànd boo xam ne ay intérêt moo leen boole su intérêt yi dañee rek ànd bi amatul moom warut a nekk donc mooy ne couleur amu fa mooy ne promesse yi ngay wax di ko dig nit ñi booy wut mbir bu amee doo ko def nekk ànd loolu dem di sonn boo amee doo leen gis li ma bëgg wax daal mooy bépp politique boo xam ne dana la dugal ci lu xaraam ca na nga koy wuti wala ca na nga koy jëfandikoo ginnaaw boo ko amee ba pare ndax politique ñaari mbir la ni ngay def ba accès ci pouvoir bi ak boo accès ci pouvoir bi nag ngay doxale pouvoir bi ñaar yooyu nag yaakaar naa benn boo ci xamante ne bii politique bi dina dugg nga tax nga dugg ci lu xaraam moo xam ci ay wax la moo xam ci ay jëf la boobu jëf lu araam te man gëm naa ne politique war naa mën a am te jëf lu araam du am nit ko war naa mën a politique te du fen nit ko war naa mën a politique te du wor nit ko war naa mën a politique te du lekk lu lewut ci moom bu ko defee moom donc lu wuteeg lii rek maanaam mooy ne daal bu la def loolu lu yàlla aay daal mooy araam na comme leneen. jërëjëf kon laaj boobu leer na mbokk mi tam mu ni mi ngi rafetlu waxtaan wi bu baax ginnaaw loolu nag dafa lay laaj lan moo teqale diggante politique ak wor ndax nee na dafa gis fii ci réew mi li ëpp danaan politique daal mooy wax ba jàll rek maanaam fexe ba nax nit ñi ba li nga doon lijjanti nga am ko rek ñu bari noonu lañ jàppe politique mu ne ndax loolu mooy politique wala de xam nga dama am benn laay wax la wax dama ne mbir boo ko bëggee xam boo ko jàngat da ngay fexe ba samp ay principe te bañ sax ma daa am aw doxalin am ay mabadi léegi li am solo rek mooy mabadi yooyu politique dafa am sens bu noble boo xam ne am na ko mooy bi ñu doon wax léegi nii foofu la ñuy samp di ci natt léegi nag kenn ki nga xam ne mi ngi doxale neneen moom fi tudd loolu politique moom loolu moo ko tudde noonu waaye du politique wala bu dee politique bu baaxul la waaw waaye gis naa ne moom mooy li ma doon wax léegi nit ki war naa mën a politique ci sens bi ñu doon waxee nii te du fen war naa mën a politique te du war war naa mën a politique te du lekk lu xaraam bu ko defee bu saa yu toogee ci pouvoir tam man jàpp naa ne ak jullit gëm diineem toog ci pouvoir saa yu ko pouvoir am bi poussé ci jël ay décision wala accepter ay décision yoo xam ne wuute nag diine boo dafa war a bàyyi wala bu ci toogee aram te loolu dina fa la jàpp mën na cee yokk ne réew mi gën a màgg ci adduna bi muy États-Unis d'Amérique maanaam ña fay nekk président dañuy waat balaa ñuy jël nguur gi dañuy waat ne duñu fen duñu sàcc duñu wor kon loolu mooy wax rek li nga wax ne mën ngaa politique te yooyu nga bañ ko def mais ci ni muy waate tamit day waate ci téere bi mu gëm mooy évangile la ñuy waate maanaam ci bible la ñuy waate injil la ñuy waate waaye bu doon ab jullit mën naa waat ci téere alxuraan loolu du ko def ci mën a def politique. man dama jàpp ne jikko ak politique dañoo war a mën a am te léegi rek maa ngi waxtaan ak benn mbokk maa nga naa ko fii ne yaakaar naa nitu diine yi nit ñi am jikko bu fekkee am nañu rôle boo xam ne war nañu ko mën a jouer ci politique parce que politique moom fii ne comme ni ñuy wax nii naa kilifay diine dugg ci diine ñàkk dugg ci diine loolu moom kenn waxatu ko ñu ngi ci biir am nañuy parti ñu ngi fallu ñu ngi def leen léegi li ñuy wax mooy discours diine bi le discours religieux discours diine bi lan la war a mën a apporter politique tey jàpp naa ne nag loolu responsabilité diine lañu jéem a moraliser politique fexe ba politique bi am dëppoo ak jikko loolu yaakaar naa moom rôle nit diine yi la moralisation de la politique moom maanaam jox fexe ba jikko bu baax ak diine ànd ak politique loolu yaakaar naa bu fekkee am nañ apport bu mën a apport duñ mën a andil politique tey loolu la daal yaakaar naa mooy seen rôle te gëm naa ne mën naa rek. jërëjëf mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi moom it li muy laaj mooy nan la ñuy fexee ba politique bu taq bii jóge fi wan yoon moo ci gën a gaaw pour ñu jëlee fi politique yu taq yi nga xamante ne mooy dox ci réew. man xam nga moom aywa jërëjëf kii itam mu ne mi ngi laaj bu baax
nu ñuy fexee ba nit ñi xàmmee diggante politique ak wor loolu defe naa tontu woon nga ci léegi itam ginnaaw bi mu la nuyoo mu ni mi ngi laaj ñu mu rafet la waxtaan wi ñan ñoo war a mu daarante ak ñi def politique ci nit yi diine yi wala kum neex rek sañ ngaa boole politique ak diine maanaam kiy def politique dafa war a jàng diineem ba xàmmee ko bu wér a wér soo bu dugg ci politique wala mënees naa jël diine ak politique boole leen rek ci lu dul. waaw xanaa ke moom kuy koo xam ne xëy na da ngaa dem bay ñu wax naa kilifa goo xam ne xam nga ñaari kii la ñaari expert lañ yoo xam ne pour l'instant dañoo tàqali ko ñu ne lii diine lii politique la xëy na benn bu ci nekk boobu ne ba nekk fa kilifa ba mbooloo ni sa ginnaaw nga war taxaw défendre seen intérêt défendre seen gëm loolu yaakaar naa war nga cee xam loo xamante ni bi ci naxanteeg ngay naxanteeg ñoom ni lu tax nga ñu puus la ba nga tàbbi ci loo xam ne lu aram ndax loolu moom ba na demee nata muy donc ci kilifa diine gi naxante gi muy naxanteeg politicien bi nii yaakaar naa war nañ sàmmonteeg toujours limite yi nga xam ne fi la war a yam muy lépp lu ay yàlla aaya rek limite la boo xam ne lu naxante bi métti waru koo jéggi waaw su ko jéggee rek daanaka ma daan doon am sax ndax day seey ci moom waaye li mu wax mooy naxante gi wërte tekki mais kilifa diine gi dafa war a dem seey ci nit waat nag naxante bi donc waru ko pousse ci dem ci lu araam te am na benn point boo xam ne bëgg naa ko leeral muy loolu sëñ boo xoon ne ku la mënal sañal la am na yoo xam ne boo toogee ci sa koñ da nga ko bëgg da nga ko rafetlu da nga ko xalaat da nga ko yéene waaye boo accès ci pouvoir bi xëy na réalité yi ni mu demee nii ñun suñu réew yi lott gi ñu lott ñàkk a mën seen bopp ñi leen mënal li ñu leen di imposer sëñ ñu ko bañ bari na lu bare bari lu naqari ci réew mi tool moo ko waral lu bari lu naqari ci réew mi lottu réew mi yu mu bëgg te mënalu ko boppam te ñu ne ko mënal am ñu koy sant te yooyu ñu koy sant noonu dëppoo ak suñu diine dëppoo ak suñu aada lu bare bari lu naqari ci réew mi loolu moo ko waral moo tax ma jàpp ne maanaam ku doon def loolu itam du tee da nga fexe ba réew mi moom mën a mënal boppam ndax mu sañal boppam waa kii bi mu la nuyoo lu bari moom jaar la dafa laaj ni lan mooy stratégie bi nga xamante ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul doon na ko dund ak nit yi àddina yooyu ñi mu fi bàyyi itam muy ay xalifaam ginnaaw muy juróomi xalifa yi mu fi bàyyi ginnaaw ñoom itam nan lañ doon dunde loolu ak ñi ñu fi tombeel ñu nekk ay niti boobu. waaw kon loolu jàlloon na ci biir thème bi Serigne bi leeraloon na ko bu baax ci mbokk mi ko laajoon bu baax a baax a baax. mbokk mi itam ginnaaw bi mu nuyoo jaare la dafa laaj ni ndax nit ki mën naa boole kilifteefu diine ak ndomb ak tànk ci wàllu àddina maanaam boole doon ab sëriñ ak nekk am place ci wàllu état bi place bu kawe kawe nga xam ne day doonu sëriñ ba noppi doonu chef daal. loolu mooy li doon wax léegi rek mooy mi ngi delluwaat ci toujours rek ban politique la ñuy wax yaakaar naa li am solo mooy ban politique. politique bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yonent bi gën ñëpp kay li mu doon def noonu li mu jiitoon loolu kilifa diine ko war na ko man xulafaa raasidiin li ñu nekkoon noonu kilifa diine ko war na ko man fu mel ni Iran nii ñoom bi ñu jël seen révolution bi ni ñoom ay kilifa diine la ñu woon waaye ñoom bi ñu ñëwee ba diine ji ni muy politique bi ni muy doxee neexu leen dañoo ñëw soppi politique bi soppiin woo xamante ne bi kii jiite conseil des ministres mën naa jiite jumaa ji ndax li am solo rek mooy ñaar yi bañ a féewaloo buñ féewaloo rek yaakaar naa war naa mën a boole ñaar la koy tànk buñ tàqalu ko rek mu wàññi dara bu fekkee ñoo bokk fu ñu jëm même bu fekkee kilifa diine nekk na fii am ku ñu tuddee kilifa aada mu nekk fële te maanaam aada ji mu ngi doxin boo xam ne dëppoo na ak diine ji rek amatul problème kenn mën ngaa toog sa barab li am solo daal moom mooy li nit ñi bokk dem concerné leen mu dëppoo ak seen diine dëppoo ak seen aada dëppoo ak seen gëm-gëm loolu bu amee rek moom kenn ku mu neex nga toog sa barab ku mu neex danga fekkee mën koo boole dama wàññi dara waaw waaye li ëpp solo daal mooy loolu objectif daal mooy loolu waaw muy politique bi bàyyi xel diine yi di ci dellu mu nekk maanaam référence nekk ay fondement jërëjëf loolu leer na bu baax ki tam mbokk mi dafay laaj mu ni ndax politique maanaam bi nga xamante ni moo siiw fi ñun lool ñu di ko tuddee politique ndax léegi jaadu na wala jot na ñun murid yi ñun ñëpp ñu jóg sóobu ci ngir mën cee dund daal ngir mën cee doxal ndax war nañ cee mën a dund ñun murid maanaam war nañoo mën a sóobu ci politique bi nekk ci. man li ma jàpp mooy moom en tout cas war nañoo dox pour soppi ko waaw ndax ñaari mbir la yoo xam ne mënu ko ñàkk politique
ndax politique bi moo yor su lépp politique bi moo yor njàng mi politique bi moo yor koom mi politique bi moo yor jàmm ji politique bi moo yor sécurité bi gis nga ba xew-xew yi xew di bëgg dem rek dinaa ko wax keroog mën nañu ko waxaat muy léeg-léeg nga dégg ay mbir xew suñu diine bañ ko suñu aada bañ ko ñu naqarlu ko luwaay réew mi nangu na ko léegi problème day am boo fayulee sa bopp civilisation dootu am lañ doon bañ ci politique bu njëkk ba muy xaaba boo xam ne kenn lu waaye sa man du ko ñuy fayal sa bopp loolu bu amee civilisation du am jàmm du am stabilité du am wala nga nangu li nga xam yàlla bañ na ko yàlla te ne la li mu bañ dana la boo ko mënee dindi ko boo ko mën dindi ko soo ko naqal te boo ko naqaloo sa xol donc mooy li gën a mooy niveau bi gën a faible ci diine moo tax ma jàpp ne moom laa doon wax léegi mën naa ko bàyyiwaat mooy jàpp naa ne nit ñu am diine ñu am jikko yu baax dañoo war a jéem a fexe soppi politique bi ni ñu koy def waaw fexe ko jox jikko fexe ba dëppoo ak diine waaw nit war naa mën a politique te du fen war naa mën a politique te war naa mën a politique te du lekk lu ko lewut. jërëjëf kii nee na mi ngi lay sant bu baax rafetlu waxtaan wi lool waaye nee na moom dafa gis doxalinu démocratie fii ci Sénégal maanaam lim ci jàng moom mu ne ndax jotut ñun ñu dugg ci ngir war ko mën a indi ak soppi bu baax comme ni nga ko waxee ndax segam réew mi bu ñuy wax ni jullit ñi dana toll ci juróom-ñeent fukk ak nangam ci téeméer bu ne ndax jotul kon ñun jullit ñi ñu war a taxaw ngir soppi ko ba soppat yooyu nga ci doon wax daal ñu mën ko ci am. waaw laaj da ci am yoo xam ne waaw waaw xam nga da cee am yoo xam ne man xam nga dama bëggoon kii rek ne ci ay kii daal ci ay principe ma ñu dugg loo ci détail yi waaw léegi daal mooy li ma wax léegi rek di wax ne ñaari yi ma wax ni ci njëlbéen gi nee naa léegi lislaam bu njëkk bi ñu koy taxawal Madina état bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawal moom dafa am mbooloo mu gëm am ab territoire boo xam ne ci kilifteef la nekk am itam projet ay xiyam ak ay mabadi mu ànd ak ñoom appliqué ko foofu l'islam politique bi nga xam ne moo xew tey nag muy daa am ñoo xam ne dañoo am problème politique jëfandikoo l'islam pour faj seen problème politique ma jàpp nag nun li baax mooy ci nun li ma jàpp moo baax mooy li ma wax ni mooy moraliser politique waaw muy fexe ba noo ko yorunu ko waaye fexe ba politique bi moom di bàyyi xel suñu diine di def ko itam comme référence waaw mooy comme li ñu doon léegi rek yoo xam ne nga xam ne diine da koy bañ aada yi bañ ko loi yi nangu ko boo ko fajalee sa bopp anarchie am ordre dootu am jàmm dootu am boo ko bàyyee itam sa ngëm néew na waaw loolu yaakaar naa dara mën koo dindi rek lu may jéem a te jàpp na léegi ndax ci ab démocratie lañ nekk citoyen bu ne am nga droit laaj citoyen bu ne am nga droit proposer assemblée bi ñoo fa nekk yaakaar naa li baax mooy jéem a xam réew mi ni muy doxee jéem a xam yi nga xam ne dëppoowut ak suñu diine ñu jéem xool ba xam nu ñu koy soppee fexe def ay proposition yoo xamante ne bi dana mën a faj problème yooyu ba pare dëppoo ak suñu diine rawat na ci lu mel ni code de la famille bi fi nañu ci wax yaakaar naa lu mat a réfléchir lu mel ni affaire daara yi ñu ngi ci wax lu mel ni affaire statut yi ngay dégg ay góor jigéen yeeg ay cale yeeg yu mel ne yooyu yëpp ay questions yu bari yoo xam ne mi ngi am te jullit ñi war nañuy toog di ci xalaat lan la ci diine wax bu diine waxee itam ñoom ci réew mi nii yan moyen lañu am politique yoo xam ne dañ ci mën a jël ba mën cee faj seen problème parce que bu ñu waxee moyen politique rek mooy doole dugatul waaw moyen politique nag moom moyen wu xam-xam la ak xel ak naxante ak diplomatie ba loolu am waaw bu nga naay jóge wala der tour rek leneen la moom waaw jërëjëf loolu leer na baax kii nee na ginnaaw bi mu la nuyoo rafetlu waxtaan wi daf doon laaj mu ne ndax jotul yoon wi am benn projet politique bu leer maanaam boo xamante ni yoonu murid rek ñoom lay concerné. ah kenn def na ko ba yow ci am na jërëjëf sëñ Mame Balla ci tontu yu am solo yooyu ki tam dafay laaj mu ni démocratie moom ni ko ñu bari déggee mooy nit ki daal pour nga ni maa ngi ci démocratie mooy lu la neex rek def mu ni ndax loolu mooy démocratie wala déet démocratie ñu bari dañoo jàpp ne am na ñu bari ne ni ñu ko déggee mooy lu leen neex rek def mooy nit ki daal mi ngi ci démocratie mooy lu ko neex rek mu def lan mooy démocratie. xam nga loolu moom du démocratie du liberté itam waaw ndax mooy li ñu wax nii rek mooy nit ki moom liberté am
ñoom nag dañuy bañ lool dañuy wax naa liberté amul limite waaye li nga moomul fi mu tàmbalee rek foofu mooy limite am waaw buñ bokkoon basang yi nga moom lii ma moom lii sa moomeel gi day am fu mu yem ndax fi ma sama moomeel tàmmee rek sama moomeel yem donc liberté day am fu mu yem mooy fi sa yëfi morom sa liberté morom fu mu commencé rek fa sa liberté am ndax amoo liberté wu xañ ko liberté moom kenn amul loolu waaw kenn ku ne am nga nag jël sa liberté bu ko defee moom limitu liberté mooy liberté wu ñeneen ñi amul kenn kuñ boyal noonu amul sinon loi du am sens liberté itam day ànd ak responsabilité waaw maanaam boo nee am nga libre wax da ngay war a am jël responsabilité wu assumer conséquences yi juddoo mooy li ñuy faral di wax suñu bopp journaliste yu bari bari di wax ne liberté ak responsabilité ñooy ànd waaw sa liberté bi itam amul kenn kuñ boole ci société buñ booyee leen ñëpp rek société amatul ay espace la kenn ku ne am espace boo occupé espace bi yaa ko moom sañ nga fi lu la neex waaye amoo sañ-sañu dugg sama moomeel gi donc sa moomeel mi ngi yem fi sama moomeel tàmbale voilà mooy yem donc liberté am na ay limites ñaare ba baatu démocratie boppam itam moom laa doon wax léegi wax ne moom du lu parfait comme doxalin doomu aadama yëpp amu ci benn bu mat ñi nga xam ñoo ko taxawal tam te gëm ko nangu nañ lool premier ministre Angleterre waxoon na lool nee na démocratie mooy système bi gën a néew ay ayib ci système politique yi am waaye kon mooy ne parfait wu te mooy li ma doon wax léegi tam ne kon war nañoo mën a jàpp ne aussi évolution bi am bañ jóge ci patrimonialisme dem jóge ci ay monarchie jóge ci nangam ba egg ci démocratie comme moom matut te liñ bëgg joxuñu ko xëy na ko mën naa am ëllëg mu am leneen lu ko gën bu ko defee donc man góob ma ne dañ ko war a jàppe comme alxuraan joo xam ne day nëb noonu rek mais système la boo xam ne matut xëy na moo fi tane pour jàmm am pour stabilité am mais kenn ku ne xam na ne même li ñuy wax nii naa maanaam peuple bi mooy gouverner xam nañu peuple gouverner wul waaw dañuy wax naa peuple mooy maanaam gouvernement boo xam ne gouvernement pour le peuple la et par le peuple waaye bu ñu xoolee ñiy fal nii population boo xam ne 10 millions d'habitants la ñi fi bindu ci élection yi 3 millions la ñu doon 1 million 700 yi ñooy wote nga am 50% loolu kooku sëñ bi ñëpp faluñu la waaw moo tax moom xëy na moo fi tànn rek waaye du lu gën te lu gën war naa mën a am ndax li fi newoon te matuñu ba lii andi ko fi li fi andi lii mën naa andi leen fenn te léegi ñu ngi am ñu ci ñambaas léegi da ngay dégg ñaa ay démocratie participative ay démocratie nangam populaire léegi ñu ngi am ne yaa ñu ci dolli ñu koy wutal sant léegi mën naa am kon bootut mel na ni mu ngi tuxu ay démocratie populaire ngaa dégg yaa ngi dégg léegi ay démocratie participative mais même yow suñu la falee da ngaa war ñi nga yilif ngay diis ak ñoom ci leen concerné balaa ngay jël ses décisions nga xam ne daanaka ngeen àndi gouvernement yow yaa leen ndomb ak baat yaa leen ndomb ak tànk yi waaye li ma concerné moo ñëw ci njàngale mi nii balaa ma jël benn décision ministre de l'éducation nationale dafa war a ñëw waxtaan suñu xaarim ci mbirum njàng mi problème ñu am ñu waxtaan ba xool moom état bi lan mooy ay priorité am suñu daara lan mooy ay priorité am ñu àndoo d'accord ci